kenn ku ci nekk am na cofeel gu rëy rëy gooy seet ci moom ci sëñ Jili kenn ku ci nekk loolu da koy dund di ko yëg bu baax a baax kenn ku nekk am na maanaam cofeel goo koy wan mais loolu itam cant gi mi ngi koy àggale ci ñoom bu baax a baax jaa ko jaare sëñ Cheikh mi itam ndax mi ngi koy taxawaay bu rëy rëy nekkal la ci moom yooyu yëpp nag day ma sowee ci yow ndax alhamdulilah rabbil alamin man naa am sëriñ Jili li nga ko fekk bëriwul waaye nag mel na ne mi ngi fi ndax waajur bu fi nekkee dalay taxaw di dundal sa ruu mooy jàngal la di dundal sa yaram mooy yor la te ba mu feeñee yaa ko yor ba jàng jotee yaa ko jàngal fu mu dem tamit yaa ko fa yóbbu ba feddali na ko démb rek yaakaar suma juumul démb wala ma barki démb loolu tamit mi ngi koy xamal ñépp di ci sant bu baax te bu loolu jàllee tim mu yeesaat ak jaayanteem ci sëriñ bi maanaam loo xam ne du ak bokk du ak doom waaye ak taalibe la addiye ji ñuy woote moom da ci am pësëf ju rëy da ci am doxin wu rëy loolu xam nga ko xanaa dama koy wax fii rek ngir ne jotaay bii day ma jotaay seede day am yu bëri yuy xew ci biir yoo xam ne kaw gi maa duñ ko gis kaw gi nag seetaane léeg-léegi nit ñàkk xam biir gi mën nañ koy profité ba lu ndaw rek mu sànni ji fekk demeewul noonu moo tax sama kàddu gi ma bëgg ci insister bu baax a baax waaye mi ngi yeesal ak cantam bu baax a baax ci yow di xam bu baax taxawaay bi ak yëg gi ak fonkeel gi léegi li desim maa ko mën a seede ndax ma amaana dama cee jege maanaam taxawaay bi sëriñ Ahmadou am ci sëriñ Abdou Bakhe maanaam sax sëriñ Abdou Bakhe du ko xam ndax nit ki doo ko bëgg nen taxaw maa di ko wax waaye man maa koy feeñal ñun ñëpp léegi dama ko doon ñëw bu ñu bëggee dal sëñ bi say woo maa nga dem ndax ma sëñ bi yow da rus waaw ñun ñëpp xam nañ ne moom sëñ bi da ko rus maanaam sëñ Jili lay xam ci moom sëñ Ahmadou xam naa ci waxtaan xam naa ci ne li tax moom maanaam fi ñooy dee mën nañoo sukk ci añ bi mu koy waxtaane ñu def lu nekk bu koy waxtaane maanaam li ñuy wax ay naqari àdduna yàlla da koo jeexal ci moom te ma ngi ko jeexal ci sëñ Jili demee na bëggam ak mbégam yëpp ci sëñ Jili la day wax ne ginnaaw ba sëñ Jili demee moom dara ci àdduna lu fi am di ma safate amul cofeel googu nag daa feeñ ci lool diggante ma sëñ Abdou Bakhe maanaam waxoon na sa yaakaar sëñ Fallou Sarr daal ne ko maanaam buñ tëroon Bachirou ak ay dara tër maa sëñ Abdou Bakhe ma ren di Bachirou ak ay dara te ma bàyyi fi sëñ Abdou kon nag ñeewante googu ak taxawaay googu la am ba tey jii ba tey jii maanaam yéene ji lim ciy wax ak lim ci yéene maanaam xam naa dama koy bañ a jiitu ci yéeneem waaye nag li ma ci xam ne yéene ko te fas yéene ko def àggagul sax kon nag loolu ti ma seele ko ne seele ko mbooloo mi nag jëmmi taxawaay boobu la ci am ngir sëñ Jili loolu alhamdulilah baax na ñooñu ci sant yàlla bu baax a baax waaye moom itam di ko sant bu baax ci kilifteef gi ak nangoo yilif gi ak maa nangoo yar gi kon xam naa kàddu yi dara génn ci cant waaye sëñ Abdou ñu sant yàlla bu baax ci jëmmal gi itam nga fas yéene jëmmal sëñ Jili si mu si dama mas dégg wax lu am solo dane nit ku nekk ab bind la maanaam kenn ku nekk ab bind la waaye nag doomay fexe ba maas bàyyi ñu mën koo jàng sëñ Jili ku baax la ku mat a waxtaanee la ku mat a fàttaliku la ñëpp ñu fekk ñu ko fi waaye koo digg rek lewet gaag ñeme responsabilité gi ñeme responsabilité daa ci wax leen loo xam ne ñun ñëpp dañ ko mën a jàng si nga xam ne damay nettal ne moom sëñ Jili bañ ma bëggee jàngi daa def moo xamante ba sonn daa mel ne boobu dañ leen bàyyi ci saxir ci baatin bàyyiwul leen ñu defi pexe ba sonn sëñ Jili moom ba muy ñëw ba ne ba am ma yóbbul bu doy fas yéene jàngi nag oto ba mu dugg ay def cee bagage am ci moom la naar bi daw ak moom nga xam ne yotul dara daal ñibbisi nga xam ne ba muy ñëw indaale dara ay suñu soxla daal ne xamul ti buy ñëw de moom du ma tane sëñ Jili mi waaye moom it noonu la ñibbisee waaye ñoom ba ñibbisee ba dem liggéey yi nag dañoo jël engagement boo xam ne njaboot gi war nañu koo xam dañoo fas yéene daan ne nag léegi ginnaaw ñu suñu njàng moom raw na léegi nag ñoo ngi am dëkk nañ fas yéene liggéey
bu ko defee gone yi ku bëggati jàng ñu wutal la bourse daa ko fas yéene tàmbalee ci Cheikh na ak Uwaysu waaw daa ko tàmbalee ci ñoom ñaar loolu nag damay nettalee seen làmmiñ waaye nag bu nekkee may wax suñu Cheikh na suñu Uwaysu lay wax waaye ñoom ni lañ ko waxee woon daan ne maanaam dañu fas yéene liggéey lu ñu am rek ku fas yéene jàng ci kër gi ñu wutal la bourse taxaw daal taxaw ba nga jàng kon yéene jooju lañ amoon ci njaboot gi teel ci ànd moo tax ba tey jii nag xam lay baalu yéen sa njiili wëy na jiitu yàlla na ko yàlla doole yërmande si nga xam ne nekk fi nekkaale fi sa njiili kon tamit njaboot gi tam képp ku ci mag kenn nga yëg ne loolu mooy idéologie bi dox ci ñépp li si Moussa daan wax maa ci daaneel sama kàddu ñaari baat la yoo xam ne si Moussa daa wax benn wi sëñ Mamoor wax benn wi boo ko boolee nag muy maa kër sëñ Masamba gi sëñ Moussa dane ku la magee benn fan ci kër gi de ko xooleel sëñ Masamba ku la magee benn fan ci kër gi day xooleel sëñ Masamba sëñ Mamoor daan ne kenn ku nekk sama daraja ji nga am da nga ko war a attana jox sa rakk waaw yow sa rakk ji boo koy nuyu ko nuyu sa kilifa moom nag boo ko nuyu sa kilifa moom waxi nopp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad sadaqallahu al-azim bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad sadaqallahu al-azim bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad sadaqallahu al-azim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad sadaqallahu al-aziim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad sadaqallahu al-aziim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad sadaqallahu al-aziim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas alladii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas sadaqallahu al-aziim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas alladii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas sadaqallahu al-aziim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas alladii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas sadaqallahu al-aziim wa balaga rasuluna bil mustafa al karim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin allahumma rabbana taqabbal minna xatma al-quran wa tajawaz anna ma kaana fi tilawatihi min as-sahwi wa nisyan aw tahrifi kalimatin an mawdiha aw taxyiri harfin aw taqdimin aw taaxirin aw ziyadatin aw nuqsaanin aw taawilin ala xayri ma anzaltahu aw raybin aw shakkin aw taajili inda tilawatihi aw kasratin aw sanaatin aw sayxi lisaani aw waqoofin bi xayri waqfin aw idxaamin bi xayri mudxamin aw izaarin bi xayri bayaanin aw maddin aw tashdidin aw hamzatin aw jasmin aw inhadaa bi xayri makaanin fakkatu minna ala tamaam wal kamaali wal muhazza min kulli ilhaan faxfir lana ya rabbana ya sayyidina la tuwaaxidna ya mawlana warzuqna fadla man xara'ahu muaddiyan xaqahu ma al a'daa wal qalbi wal lisaan wa abna bil xayra wa sahaadata wal bishaarati wal amaan wala taxtim lana bi sharri wa shaqaawati wa dalaalati wa tuxyaan ونبنا قبل مناياها النوم القفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البحث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإهلال وسدنا من فضلك الواسع وجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشر والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وباركنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقرانة القرآن amin amin nangu leen sëriñ bi mi ngi ñaan bismillah amin tabarakallah jërëjëf muy njàngum alxuraan mi ndax ko ne xam na ne sëriñ Tuubaa léppam alxuraan moo ci jiitu
kon nag at mu jot dinañ jàng lim bu takku ci ay kaamil te nee na jubluwaay bi mooy àddiyaal ko Cheikh Massamba mu àddiyaal ko Serigne Touba radiyallahu anhuma ak mboolem ko askono ci maaram ak jullit yëpp ak taalibe yëpp ak waajur yi waaye ak sëriñam boppam ba di sangam ba di sëriñam ba di waajuram di Cheikh Moustapha kon nag li tax ma ne dañuy jox kàddu gi sëñ Madické comme yàlla dogal na moo woote te aw nit boo leen woowee foog nga dalal leen te xam naa lim bi ñu jot a jàng moom lay gën a jege ndax mbooloo mi moom la ñuy woo di ko jox lim yi gannaaw lim ñi ñuy jàng fii ndax xam naa ci juróom benn daara yoo xam ne ku ci nekk da nga jàng 28 kaamil ak Poroxaan li ci des moom laa koy jox mu leeral ñu ko fii yiñ ci xam rek bari na ñu xamul wax naa léegi sànq ku ne xam ne daara Sëñ Fallu Mbay mii noonu nee na jàng na 66 kaamil danaa ko jox mu leeral ko kon sëñ bi yow lañuy jox kàddu gi nga leeral liggéey bi su ko defee nag ñu doog a ñëw ci sëriñ bi dafee nag wéyal njàng bis bi nag day wenn jam bu jam ñaar ba ñett damay bañ wax sànni ndax amul du sànni ndax gannaaw cant gi ak delloo njukkal yi dañaa amaat ngont Daaru Karim ñu jagle ko maam ma dem ba ñang moo tax sëñ Madické dafa waxoon na bu ñeenti waxtu jotee daa bëgg ñëpp daje ci baas bu mag bi ci pénc mi foofu tam dañu fay wéyal njàngum xasida mi bu ñu julee tàkkusaan ànd ko comité scientifique ak culturel ak comité de ak njabootu sëñ Massamba ak bokk yi ñu waxtaanee fa diggante Cheikh Massamba ak jëwriñam ji ñu jëlee bis bi kon ci tënk loolu la ñu ngi ne nuyu baax sunu nijaay Murid Ñang nga xam ne mooy kaddu njabootu maam ma dem ma Ñang ak sëñ Massamba ak sunu xalifa Ahmadou Ñang loolu yëpp ñu ngi leen di nuyu kon sëñ Murid la ñuy nuyu mu jot li nuyu nuyoo bi ci sëriñ Ahmadou Ñang mi xalifa bi ak mboolem ku aju ci maam ma dem ba kon sëñ Madické bismillah wala lainu li siwaaya mudbira bima ala zahri yadumu dabara maha tawajjuh al makari liya baqin xabaak bi zikrihi wa huwa liya ano raditu wa wani radi bila makari wala amradi radda li ghayri jawati saytana من تيب الممر والأوتانا فر لغير جاد الحين يسوقه لخيرنا المعين أديتي من الإله والنبي كل يدي صفت وصفت نبي توفيق وادنا قاد والإلهام قد بيالي مال وانبعام بدأت اليوم برب الخيب أعاذني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي متعب أني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبت شكر لي ميسر العسير maxtaaruhu li bila masiri jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa bul sonn ku ñëw di ma jàmbat ni Madické dafa waruloon sukk ak robb avocat am si suuf dama koy wax bindal plainte jox ma soo ma bindee plainte jox ma may soog a man dem di ko yóbbu conseil de discipline waaye man moom lu wóor mooy xam naa ni kenn du ma plainte lu tax ndax kat gaa yi fii murit yi ñoo fee commerçant yu mag yi ñoo fi am xaalis ñooy joxe dossier te ku plainte Madické ngir Sëriñ Tuubaa dootuloo am dossier foofu la yëf yi kenn waxatu ko kon sëñ Muntaxa lii la doon seedeel si man te loolu ndimbal rek te loolu li am solo mooy góor gi noo sargal tey loolu moo nu si yar jox ma sëriñ Moustapha Massamba bi ma amee fukki at ak benn xam nga ni ku tàmm sujjóot ba nga juddoo daj nag si loxo sëñ Moustapha nga xam ni moom soo ñëwee daf lay wulli dindi lépp loo xam ni
dafay nekk sa yaram luy xajab teg la si loo xam ni lu sell la ak lu pasteefu kon kooku sujjóot dana la yomb lool sujjóot dana la yomb lool boobu sujjóot xewul woon Ablaye Wade ak xewal ba tey ñépp cër boo mën am nga mën sujjóot loolu nag bés boobu muy bés bu rëy si ñun ndax daje naa fekk doomu sëñ Tuubaa yi ñu bëgg ma seen xol nangul ma daje naa fi sëtu sëñ Tuubaa yi ñu bëgg ma seen xol nangul ma sëñ Baara Murid Saadiq rek la ma daan wooye moom it am naa xisa si moom ànd na nu dem Maroc mu doon dem di umra ji bi ma ñëwee maa ngi sukk si ay tànkam ñu toog tuuti ñu annoncé ni ministre des Habouches mooy ministre bi ngi diri bi yor mbirum diine roi bi daf ko yónni mu ñëw nuy si sëriñ bi man fa ma toog sama jataay changé wu ma ko sukk si tànku sëriñ bi rek ñu toog mu wax li ko roi bi indi ba pare bi mu paree sëñ Ba ni ma wax ko yow yaay kan ma ni waa ji man maay ministre des affaires étrangères bu Sénégal ministre d'État ministre des affaires étrangères bu Sénégal mu xoolaat ma sëñ Ba ni ma jox ko sa carte de visite ma dindi carte jox ko billaahi nii la demee waa ji xool ba yàgg saa ni ko xanaa yéen rek am lii ministre d'État des affaires étrangères sukk nii si tànku sëriñam xanaa yéen rek ka min ma lii moo tax ma lay wooye murid saadix kon sant yàlla la waaye nag sëñ Mountakha daf ko ñëw wax mu jolli ba àddina bi yëpp dégg te kooku nag kan moo ma ko may sama sëriñ Cheikh Moustapha moo tax ma ni bi may sant cant gu jëkk ga si moom laa koy sante su may continuer di sant fii laa koy sante ba sëñ Ahmad ni ma may naa la ndigalu nga defe ka Ndar wala nga defe ka Ndakaaru lii moo waral jataay bi duma ko guddal maa ngi sant ñépp nag waaye di sant wax dëgg yàlla këru diine yépp Touba man tànnoon naa fi fukk daara ak ñett yoo xam ni ak Poroxaan moo fukk ak ñeent yoo xam ni jàng nañu Poroxaan def na 33 ñi def sëñ Moustapha def 30 sëñ Moustapha Elimane def 33 sëñ Fallou Mbaye def 66 ñi si def 28 waaye Sénégal yépp dañ ma jàngal alxuraan Medina Baye di Canaba di Tiwaawoon su ma limee sax am na yenn dëkk yoo xam ni dana wax ni dama leen fàtte su ma leen waxee ni lin ma wax ni ñoom jàng nañ ko may compter ba fii nu toll am na liste yoo xam ni accès-gul si man maa ngi si 1772 kaamil yoo xam ni dama ni képp koo xam ni am nga cofeel si man képp koo xam ni yéene nga ma jàng yéene nga jàmm dama lay ñaan nga jàngal ma alxuraan wala nga jàngal ma xasaayit wala xeetu jaamu yàlla boo am joxal ma ko addiya sëñ Cheikh Massamba mu jaarale ko si loxo sëñ Moustapha mu jébbal ko Cheikh Massamba mu jébbal ko Cheikhul Khadim ba pare kaamil yooyu ñu ñaanal si Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te wér àggale liggéeyu jumaam ji ba sumb yeneen i liggéey kaamil yooyu ñu ñaanal si sëñ Maam Moor mu àggale liggéeyu jumaa Daaru Karim ji ba sumb yeneen i liggéeyu jumaa Karim jooju sama jàmbaar ji gis ngeen nam ko fonk woon Cheikh Moustapha ak taxawaayam si Daaru Karim lu nu def Daaru Karim rek ndamu Cheikh Moustapha la di ñaanal sëñ Ahmadou mii di sama sëriñ te démb rek laa ko mujj kalaame sëñ Moustapha ni ko ki nga ma bàyyeel de taxawaayam nuru na sa taxawaay si man ba ma nekkee ndaw ba fi mu toll daf may ñaanal ba ñaanam doyu ko moom si man ñaanam kese doyu ko si man muy daw di ma wutali ñaan noonu la ma sëñ Moustapha daan defal daf ma yàlla li mu am yamalewu ko si benn nit ni ma xale bu tuuti booy gis rek buy dox yàlla mën na def si loo xam ni mën na yëngal àddina ni ma ku gëmul sa borom nag loolu man da nga yaakaar ni mënul nekk
waaye ku gëm sañ-sañu sa borom daa xam ni fu ko neex lay defee li mu am. moo tax fu ma dégg ni dara am na fa danaa la fa yónnee wutal la ko. def na lu yéeme taal na otoom fii dem ba Ndar woolu sama papa woolu sama yaay ñooñu jaaxle ni ka waroon nga nu yëgal ni da ngay ñëw ñu waajal la ma ni ko soxlawu ma ko ma waajal. Xadi yow laay jëkk jox enveloppe bi téyel. sama yaay ni ko aw ma sañ-sañam ma ni ko dama la jox ndigal. sama papa ni ndigal la téyel. mu jox sama papa ni ko sama papa téye mu ni ko ndigal la sama papa ni ko kon ma téye mu ni ko leen laa bëgg si lii. loo gis li nekk dafay jaay sëñ Touba nee na woon wax na woon bi mu wootee nee na amul doom amul jarbaat amul nijaay li mu yor dañ koy jënd man dama bëgg jënd seen ñaan si Madické dafa am lu ma bëggal Madické te il faut ma am ka si yéen mu jaar si yéen ba pare mu jël alal jox leen xam nga ni kooku ama fayam. kon maa ngi sant bu baax si jataay bi te di wax ni sunu àggee fa nu war àgg su murid waxee su amee lu mu bëgg ma mottalil ko dana ma ko wax waaye daal lenn laa leen di seedeel ne lii jublu ma si lu dul sant te sant nag dama koy jaarale sama sëriñ jaarale ko si Cheikh Massamba jaarale ko mu jébbal ko Cheikhul Khadim ba pare ma ñaanal si waajur yépp bàyyiwuma benn waajur sama waajuru bopp yi ak képp koo xam ni sama xarit la xam naa ni lii àddina bi yëpp xaj na si benn kaamil rek àddina bi xaj na si waaye 1772 kaamil àddina bi xaj na si bokkul ak nag xasaay di nu wàcce bokkul ak nag wérd yu nu wérd salaatu ala nabi yu nu def loolu yëpp jëmalewu mu si dudul sant te kat sëñ Tuubaa bi ma woote dafa woote kaay leen santale ma sama borom man ma woote kaay leen santale ma Cheikh Moustapha Massamba kaay leen santale ma Cheikh Massamba kaay leen santale ma Cheikhul Khadim ndax man gëm naa ni sama bopp nii ma mel billahi wallahi taalaahi doonuma si dara sëñ Tuubaa képp la sëñ Tuubaa képp la te ma am chance su jaar si koo xam ni lu mu tàllal loxoom Cheikh Massamba def ko lu mu tàllal loxoom sëñ Tuubaa def ko muy sëñ Moustapha Massamba kon jërë ngeen jëf maa ngi leen di sant di leen gërëm sunu pare bâche yi nu def yëpp ay man si dugg ay xéewal yi ñëw waajal nañu xéewal yëpp ndax xéewal yi cant gi waral naka waaye nag góor gi ma demba mi nga xam ni moom dañu judd si loxoom rek mas na ma woo benn bés ma seet si ko ba pare mu ñëw ni ma Madické ñi lay gërëm si man bëri na lool waaye loolu neex na ma waaye am na lu des mi ngi téye kanam gi nag bi ma koy wax ma ni waay sama papa du xëy na damay diggaaleel ñoo xam ni dañ ma gërëm te bëggul ñooñu seen gërëm agsi si man ma déedéet dama bëgg nga xam li la may ñu lay gërëm soo ko xamee rek doo ñàkk luñ la gërëmee baa xam nga ni Cheikh Massamba moo la may li ñu lay gërëmee ma ne ko waaw xam naa ko bu baax xam naa ko bu baax ñang min ma doo ñàkk mukk luñ la gërëmee jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla fayal góor googu yàlla nañu yàlla fayal suñu waajur Xadi Cuun yàlla nañu yàlla fayal suñu waajur mberi ñang yàlla nañu yàlla fayal suñu waajur Roqe ñang yàlla nañu yàlla fayal suñu waajur Mbayang Caam yàlla nañu yàlla fayal waajur yépp waa Maguette Sipi Seck ba pare di sant waa kër Cheikh Moustapha Massamba ni ngeen ma jàppe awma seen fay te man de su ngeen yoroon yat fu ma duggee si kër gi ngeen yëkkati yat du tee danaa dugg kër gi xanaa yat yi dana dal sama kaw ba danaa bëri ay màndarga ba ngeen mujj rus a yat duma jële si kër gi waaye yorewu leen loolu di ma teeru ak ay xéewal kon jërë ngeen jëf liggéey bi dafa des lu bëri looloo tax ma yemale ko fii asalaamaaleykum wa أحببت رب العالمين والعالمين
مع اللامين والعامين وانغاد شكر الامين لك الكيد وجسدي نجد زال عرض الارسم بالحب ما درنا شيم ولياك نبي عزيم وشان عيني عنه شادي نبي توحيد الله قلبي يا رب بالملتعد ولم ياكل ليليات في زفاري وبلادي sëriñ bi bor yi bi ci gën a metti bor yi bi ci gën a metti mooy leble sa bopp ku leble sa bopp am na nu ñu lay tudde waaye ka lay fay si bu ko matee bis day dikk mu delloo la sa bopp jox la boppam ak i bokkam loolu la Cheikh Massamba defal Baye Mademba Niang Baye Mademba Niang murid saadix ba jàmbaar ji daan jóge Ndar di ñëw fii ci kër Cheikh Massamba ana fu mu daan nekk ci wanagu soxna May Jaxate lan lay def yor dépense yi di joxe dépense yi te dépense yi sëñ Massamba yombul woon ndax añkat yépp kër Cheikh Massamba lañ daan añee mu liggéey boobu nag di joxe ba bu xawee dem tàllal loxoom Cheikh Massamba da ko daan xanaa la nga yoroon a jeex demal te ñëw kon buñ demee ba bis bi tey Mbakke ngeen fàttaliku ko mu doon koo xamante ni ñetti yi may lim du ko dal kenn du ko fëtt kenn du ko fakk kenn du ko fàtte tey nag yoon wi moom ñaqay dox ñaqal na Cheikh Massamba fay na ko Cheikh Massamba ànd ak sama baay wàcc Ndar gouverneur du Sénégal ni kenn bu mu yëngu ci dëkk bi mu ni cëpp boot ñaari loxo yi ca kaw ni gees ni ina la maana wàcce garam bu buy wuti kër gouverneur kii tere moom ma nga jëm këram ñu naan der gouverneur ni mais qu'est-ce qui se passe dikk taxaw ci balcon bi xool muy ñëw mu ne ko kii kan la ñu ne rakki sëñ Touba la mu ne ko nee ko may nañ ko lu ko fi neex def ba keroog muy ñibbi taxawaay boobu nag Baye Mademba nag am lu mu ko déey li ci des baas ba la yoo boo xam ne dañ koy tàmbale ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér di ñaanal Serigne Mamour Anta Sali taxawaay bi ak jotaay bi yal na ko yàlla yàggal lool ci sunu kanam Serigne Cheikhouna wax ci ndigalul Serigne Ahmadou ñi ngi nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci askanu Mbàkke wala ñuy mbokki taalibe teew ci jotaay bii nga xam ne bisub cant la te kenn ci njaboot gi di ko mate di ko sant yàlla di ko sant Serigne Touba di ko sant Cheikh Massamba di ko sant waajuram ja ki sëriñam ba Cheikh Moustapha di maître Madické Niang maître Madické ci ndigalul Serigne Ahmadou la ñuy yëkkatee kàddu yi ak njabootu Cheikh Moustapha gépp di la wax ne jotaay bi ñu ngi la ciy sant la yàlla daraja ak martaba yi nga am ci Serigne Touba te Cheikh Mouhamadul Mountakha fésal ko wane ko sa waajur wa waxtaane ko ci biir ak ci bitti ngay daje waxtu wu ne ci at mi di ci jàng alxuraan di ko def addee Serigne Touba di ko def ñaan ci waajur yi di ko def ñaan ci réew mi li nga ci bëgg yàlla na la ci yàlla defal lu kawe sa njort waaye mi ngi lay xamal ne jotaay bi fii ci kër gi ñi xam kër gi xam la xam na ne waxtu woo fi accès yaay kilifa kër gi ba fee nga fi génn mu continuer yoral la ko mën naa ne démb rek jot leen ay kàddi cant jëmee ci yow foo xam ne nekkoo fa ndax nee na na ngay nekke woon ak sëriñ bi
am na lum ci xam bari na lu ko ci ump waaye ni nga nekkee ak moom ak ni nga àndee ak moom dalal na xelam yokk na yaakaaram te noppal na ko kon bu waxee loolu démb xamuñu woon ne tey jotaay bii ñoo yëkkati kàddu gi ndax daa am sañ-sañ ci njaboot gi ku ko neex mu wax loolu ci ñu ngi la ciy sant bu baax waxoon nan bis nag ci kanamu Serigne Moustapha ne ñun njabootu Cheikh Moustapha njabootu Cheikh Massamba dan lay dalale sunum xel nit ku bëgg boppam nag lay dalalum xelam waxtu wu ne dana ñaan loolee sax dana ñaan loolee yàgg kon ñun ñu ngi lay dalale sunum xel di la ñaanal yàlla mu yàggal la di ñaanal yàlla mu yokk martaba yeeg dara yi di ñaan yàlla xemmeem teefu adduna yeeg yu àllaaxira yàlla na la ko yàlla defal ndax xam nañ ne bàyyi nga xel àllaaxira ci say jëf ak say wax kon Maître Madické njaboot gi nga fekk ñi ngi ànd ak yow bis bi di la ci sant suñu borom di nuyu nag mbooleem mbokk yi nga àndal yépp di nuyu sunu yaay ji fi ñëw léegi di soxna Ndeyloo moom Serigne Fallou di ko siyaare bu baax a baax ak mbooleem askanu Mbàkke yu fi teew lii moo doonoon kàddi sëriñ bi ne nañ ko yëkkati jëmee ko ci yow xam ne alxuraan yéen fi jàng xasida yéen fi jàng jotaayu santante ngërëm gi yàlla na ko yàlla def aw yiw te dugal ko ci cant gi ngay sant danañ ci nettali nag démb xissa boo xam ne wax nañ ko keroog bi nga xamee ne wax na lool ma ne ko waaw maître de sëriñ bee ne ma Xaasim damaa bëgg ko ngir nga sama jëmm damaa bëgg nga bëgg ko ngir sama jëmm la tax loola mooy dafa am bis sëriñ bi xëyee fii ci Touba jëm Ndar bi muy agsi digg bëccëg nga woote ci téléphone bi ma wuyu nga ne sëriñ bi laa soxla woon ma jox la ko nga ne ko damaa woote Touba ñu ne ma yaa ngi jëm Ndar mu ne la léegi laa agsi de nga ne ko damaa boole jéeri ngir mu indil la ay ventilo yu nekk foofu fekk la ko jiitu ci ay minutes dafa xam ne dëkk bi de tàng na bu nu amoon fii ventilo ak fii ak fii ak fii lim dangaa daaneel rek mu ne ma Xaasim dama bëgg Madické mii ngeen bëgg ko ngir sama jëmm loolee mu ñu sant nag wax nga ci jotaay bi li ko waral ndax ku mën a jóge Touba dem ba Ndar sàkku ji la ñaan ngir booba wutal la ay cër ci àdduna ak àllaaxira xam nañ ne bëgg na la waaye joxoon ñoon na njaboot gi ñu bëgg la kon mbëggeel googu ñu ngi la koy delloo bu baax li nga wax nag dawal na yaram boo xam ne boo leen yoroonu yàtt di ma dóor yéenay rus bàyyi baa ngeen sonn bàyyi waaye du ma génn kër gi dégg nañ ko te ñun foofu la nekk ci yow loo mënoon a defin Madické ñu wuuf la bokk ak yow bàyyi ngay sunu mag waaxiru dax ma naa an alhamdulillah amiin amiin sunu borom bindee def fi lu dul ndox ak suuf daan lu nga fi gis ne doomu aadamaa ko fi def mu ne bu dee aw sàkket daa sàkket door am fu mu dugg nee na bu dee aw tabax daa jaay àllalam door am fu mu dëkk mu tegaat ci ne àdduna lu gàtt la waaye ne lu muy gàtt gàtt ak mën a ko gën a gàtt
mu ne nag dur soos ngay man nag ci ngay fàggoo sa tey ak sa ëllëg nee na boo fa yàggee tuuti doog fay jóge yooyu yu jar a bàyyi xel la kon loolu maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali bokki taalibe yépp kon jotaay bi faw ñu xam sabab bi ngir ñu mën a xam nuñ koy gàttandoo muy tawfeex ju rëy joo xam ne Cheikh Massamba moo ko liggéey ca Sëñ Tuubaa ba am ngërëm muy ngërëmal yàlla moo ñu indi fii lu jar a bàyyi xel jotaay boo gis nag dafa am lu tubaab di wax programme ñenn ñaan ko fil conducteur ñenn naan ko chronogramme mooy aw nosi kon ñoo ngi siyaare bu baax suñu kilifa yu tedd yi waxtu yi dafa xat te liñ ko sëf diis te timis jege ñoo ngi nuyu nag Sëriñ Mamoor Anta Sali ibnu Cheikh Massamba Mbakke ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kattanal ko ba mu àggale mboolem yéene yi ak naar yi ci barkeb Cheikh Massamba ci barkeb Sëriñ bi radiyallahu anhuma noonu lañ ko ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha ni ko sama nijaay waxee woon ca bataaxal ba jumaa ji mu naara Sëñ Tuubaa mu àggale ko coleet ba ibbi ko ba naan yéen ni naan noonu lañ ko ñaanal Cheikh Mamour Anta Sali ibnu Cheikh Massamba waaye di nuyu kilifa jotaay bii muy sëñ Alxaaji Fallu Mbàkke moom sëñ Mahmadan di suñu kilifa teewal fi jawriñam di jëw ni sëriñ di sëriñ Cheikh moom sëñ Mahmadan ñu ko ñaanee yàgg ak wér waaye sëriñ Alaaji nga may ma ndigal ma nuyu sëñ Ahmadu mi dugal ko ci sa biir ndax li ko waral mooy jotaay kon sëñ Ahmadu noo ngi lay nuyu te di la ziar te di la jox sa wàcc waaye xam nañ ne dugg nga ci biir sëñ bi waaye xam na ne moom dana la cëralee loolu Baye Ablaye jotaay bii dafa am ñu ko taxawal màggalug Daaru Karim dafa am lu ñuy wax comité d'organisation sëñ Abdou Razak mu sëñ Moustapha moom Cheikh Massamba di président bi jiite ko noo ngi koy nuyu di ko ndokkeel waaye nag moo am lu ñuy wax ay commission ay bànqaas bu ñuy wax nag comité scientifique et culturel te sëñ Abdou Khadar moom sëñ Mamour Massamba mi jiite ko noo am xalaat bii at mu jot ñu tànn ñaar ci seex yi wala ci jëruñu sëñ Massamba jox leen ay ngont muy ngontul Daaru Karim ci jëruñu sëñ Massamba yooyu nag tey ñu ne nag dañ ci ndokkeel ak sargal maam ma dem ma ñang moo nekk nii ci nataal bi gis ko mi ngoog moom lañ ci ndokkeel tey ñu ngi nuyu ab xalifaam di sëriñ Ahmadou Ñang wala fi naan Amadou muy Ahmadou di jaaral nuyoo bi ci sëñ Soma Nijaay Murid Ñang mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi mu wàcce ko ci sama nijaay Madike mu wàcce ko ci njaboot gi yépp waaye di jagle am nuyoo suñ bàjjan Ndey Ngoone Ñang nga xam ne tey jii yéene moo doon ñëw ànd ak bokki jotaay bi jiite ko ndax waajur la di mag waaye ndey la nuyoom ñoo ngi koy jox soxna Cekka Ñang mu wàcce ko ci ñëpp sëñ Ibrahima jotaay bi ñaari xaaj la dañuy jëbal kàddu gi waa comité scientifique et culturel Serigne Baba Ndaw wa ala alihi wa asaabihi sawi ridwaani wa tamkin bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadinil Muntaxa mi nga xam ne moo jiite liggéeyab Serigne Touba di ko ñaanal yàlla ndëgër laay ak wér bam lim naal ci liggéeyal sëriñ bi yegg te ñu ànd kook moom ni ki nu di ñaanal sëriñ Mamor Mbakke Massamba yàlla yokk ko wér te gën a guddal aw fanam balim yéene ci njaboot ak Cheikh Massamba ak liggéeyab Cheikh Massamba mu def ci lu kawe njortam
di jël nuyoo bi di ko teg ci Sëriñ Alaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di ko ñaanal yàlla moom it wér bi wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin amma ba'd fa hadratu al-hudur al-kiram fi rihabi dar al-karim li tashrif wa takrim nurahhibu bikum ahsana tarhib la ahsana indana min qawli ash-shaykh al-khadim li khayri dayfin ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi حضور الكرام يجمعنا في هذه المساء مأدبة علمية وجلسة ثقافية تاريخية وإننا فخورون ومسرورون بمشاركة حضراتكم السامية وجنباتكم الموقرة عوائدها وحصائدها وبركاتها هذا وإني أرحب باسمي وباسم اللجنة الثقافية ثانيا وباسم مؤسسة الشيخ مصمبة ثالثا جميع الحاضرين والمحاضرات وحتى المتابعين والمتابعات في سائر الأخطار وأخص بالشكر والتقدير قبل الترحيب أغصان دوح الإرادة الصادقة سرين مدمبا برئاسة السيد مديكنيا هذا وإن اللجنة الثقافية تقوم بكل ما يخدم العلم ويصفي الروح في حضرة الشيخ مصمبة ضمن فعاليات مؤسسات الشيخ مصمبة وبما تقوم به اللجنة هذه الجلسة التي بمثابة تمهيد لليوم العظيم وذكرى للرجال الذين بايعوا الشيخ مصمبة لوجه الله وكرسوا حياتهم في سبيل ابتغاء مرضاته على حد قول الشيخ الخديم رضي الله عنه أي خادم المختار لا تنس صحبه فمن ينسهم فالمدح مدح مخطأ وقد سبق أن أجريت لجنة هذه الجلسات الاستعدادية على شرف عدد من المريدين الذين كانوا تحت خيمة شيخ مصمبة ويعد منهم سرين دامباليلو سرين مورلو سرين مجانجي سرين مدمبنيا واللجنة الثقافة ترحب بكم ونتمنى لكم مقالا ممتعا ومبدعا. Honorables invités réunis dans l'enceinte de Darul Karim par la distinction et l'hommage, nous vous souhaitons la plus chaleureuse et les bienvenus. Nous ne retrouvons pas meilleure formule que celle de Cheikh Ahmadul Khadim à l'adresse des meilleurs des autres, aux meilleurs des autres venus avec la joie et le secours. Soyez le bienvenu, mille fois le bienvenu sans ombre. Noble présent, nous sommes rassemblés en cette soirée pour un banquet scientifique et une rencontre culturelle historique. Nous sommes fiers et heureux de votre noble participation, que ces retombées et ces fruits et ces bénédictions soient abondants. Je vous adresse donc mes salutations à mon nom. Je vous adresse donc mes salutations à mon nom, au nom de la commission culturelle en second lieu, et au nom de la Fondation Cheikh Massamba en troisième lieu, à tous les présents et présentes, ainsi qu'aux auditeurs et aux auditrices que nous suivons à travers les différents horizons. Je tiens particulièrement à exprimer mes remerciements en profonde gratitude avant mes salutations aux branches de l'arbre de la volonté sincère Serigne Mademba sous la présidence de M. Madikenya. La commission culturelle œuvre pour tout ce qui sert la science, purifie l'âme en présence de Cheikh Massamba dans le cadre des activités de la fondation de Cheikh Massamba. Parmi ces actions figurent ces sciences qui constituent une préparation au grand jour ainsi qu'un rappel des hommes qui ont prêté allégeance à Cheikh Massamba pour l'amour de Dieu et on consacre leur vie à la recherche de son agrément selon la parole de Cheikh Ahmadul Khadim, ô serviteur de l'élu, n'oubliez pas ses compagnons. Car celui qui les oublie se trompe dans son éloge. La commission avait déjà organisé ces séances préparatoires à l'honneur de plusieurs disciples qui furent sous la bannière de Cheikh Massamba, parmi lesquels Serigne Dame Balelo, Serigne Madjangay, ainsi de suite. Enfin, la commission culturelle
tout en vous renouvelant ces salutations, vous souhaite une soirée agréable, enrichissante et créative. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di jiital suñu kilifa yi fi toog mu Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi ak bokki julli yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu commission culturelle bi nga xam ne Serigne Abdou Khadir moo ko jiite mu Serigne Mamor ñi ngi leen di dalal ci bërëb bu tedd bi muy Daarul Karim al Akrami Daarul Muna wal Fayadan di leen nuyu bu baax di leen sant di wax ci turu commission culturelle bi ci sama tur ci turu sama commission ak turu fondation bi di leen souhaiter la bienvenue ñi wax ñi ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ci bàkk bu tedd bi ñi ngi jagleel ak cant gu rëy gu màgg ci ki nga xam ne taaliba bu rëy la woon ci kër gi nekkoon ci pionnier muy sëñ Mademba laj na mi nag buy def loolu li mu ci jublu liggéeyal xam-xam ak sellal ruuxi bokk na ci jataay yi nag mooy jataay yi nga xam ne dañ koy laytaale ngir waajal màggalu sëñ Massamba tey nag ñu tàndoon ci kenn ci ay kàngamam mooy sëriñ Mademba ci ñi nga xam ne jaayante ñoo woon ak sëñ Massamba te seen dund gépp ñu joxoon ko comme ni sëriñ bi waxe woon ay xaadimal muxtaari la tansa sahbahu faman yansahum fal matxu matxun muxattaw commission bi nag bari na ay jataay yu dul yi njëkk sëñ Mademba am na yu mu fi jiitaloon yu yàgg defoon nañ ko ci sëñ Daam Baleloo defoon nañ ko sëñ Morloo sëñ ma jàng yeey tey nag ñu jagleel ko sëriñ Mademba Ñaan kon commission bi mi ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mi ngi leen di dalal ci seen kër di leen wax màggalu jàmm ñu màggal ci jàmm ànd ak xéewal ak mucc wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. njaboot ak Baye Mademba bu Seex Massamba soxla wala njabootam bàyyi nañ lépp lu ñu jàppoon ba tax na commission culturelle bi mi ngi rafetlu ni ngeen dikkee ak bis bi ni ngeen ko jëmmale te xam ne li tax ñu tànnoon leen juumuñ ci pour njëkkanteeg waxtu wi daa mel ni julli mi ngi jege si bu fekkee kàddoo yi Cheikh Mouhamadoul Bachir Lo xaj na fi su ko defee Cheikh Mouhamadoul Bachir mën naa jege si moom it mu yëkkati kàddu jëmale ko ci njaboot gi ak seen taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko démb keppaar ak Cheikh Massamba kon Cheikh Bachir bismillah. wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. sunu maam Mademba mi ni fàttaliku itam sëriñ Massamba mam àndaloon a tax nu di ko njukkal. nu waxoon léegi ne njabootuk sëriñ Massamba dañuy tànn lenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ Massamba ngir di leen fàttaliku. ma ne it maam Mademba mii nu cërale ko tey am na ñu ko jiitu woon ban ko njëkkee xalaat sëriñ Maam Moor jigle ko dañoo tàmbali bis ba cërale ko sëriñ Daam Baleloo toftal ca sëriñ Morloo Kaamil toftal ca sëriñ Saabusu toftal ca sëriñ Majang gi daaw noo nga woon njax ci bokki njay ren bokk yi ne nañ ko cërale maam Mademba ndax ab taxawaayam ci sëriñ Massamba. ma wax sànq ne sëriñ Massamba moomu nag nga xam ne moo nu tax a daje kenn la woon ci sëriñ Touba
te nun ñépp sëriñ Touba moo nu tax di yëngutu yoon wi itam li yëngu bi bari bari kenn ku nekk foo mën a yëngoo sëñ Touba tax nga di fa yëngu sëriñ Touba moom it moom la ñuy wut ngërëmam lay tax nu am ko nag daf nu koo jàngal yar aw nit def ca ñoom na mu bëgg ku ni mel mu teg leen ci sunu kanam ngir xolloonu ñooña sëriñ Masamba mii nag da ca exemple bu rëy boo xam ne sëñ Touba moo xool na mu bëgg mu mel ni mu melal ko noona sëriñ Touba it dimbali ko balay tax nit jariñu ci sëñ Touba mu xam ko te sëñ Touba ko ko xamal mook bokkam ya sëriñ Touba moo woowoon sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Mahamadul Fadil sëriñ Masamba ak sëriñ Mor Roqaya wax leen yoon wi ku ci bëgg a jariñu na ngay def ba jariñu ci xamal leen ne di doom taxu cee jariñu di rakk taxu cee jariñu di jarbaat taxu cee jariñu ku ci bëgg a jariñu ana naka ngay def mooy da ngay ñëw jaayante joxe sa bopp nu di la digal ngay def nu di la tere ngay bay keroog ba mu waxee loola sëriñ Masamba daf koo tontu ne ko alhamdulillah ndax nun am rekk lañu bëggoon ndéem wax nga nu li ñuy tax a am bu sooba yàlla daanu am ma wax sànq ne sëriñ Masamba moomu sëriñ Touba da koo liggéeyloo gannaaw ba mu njëkkee ci moom njëkk ga mooy sëriñ Touba ko tudd moo ko yar moo ko jàngal ndax ku ko jàngal ku ne sëñ Touba ko digal mu jàngal ko bi sëriñ bi jóge ci géej gi di ñibbisi fekk na sëriñ Masamba ci ñaar fukki at lay toll sëriñ bi jël ko taxook moom bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba nim ñibbisee Touba diggante bi tàqalikoo feek sëriñ Masamba fa Daarul Manaan njalañ tàmmulee ba muy dem gànnaar da koo yóbbaale ba muy ñëw ci yéen ñoo ànd ba mu ñëwee njaareem ñoo fa bokk nekk sëriñ Masamba mooy kook ba mu ànd ak sëriñ Touba ba ni sëriñ Touba ñëwee Touba tàqalikoo wuñu fi ma waxit ne seetlu gi mooy sëñ Touba mi ko doon liggéeyloo daf koo def kook muy kook lépp lu mu koy liggéeyloo bu noppee sëñ Touba koy jariñoo bu dee mbind la ci sëñ Touba la jëm bu dee néeg sëñ Touba koy dëkke bu dee ñam moo koy jëfandikoo bu dee leneen sëriñ Touba liggéeyloowul sëriñ Masamba lu keneen di jariñoo lu mu ko mas a liggéeyloo ci sëñ Touba la jëm ma wax ne it sëriñ Touba da koo liggéeyloo ci boppam ak yëfam boppam mooy jëmmi boppam ji yëfam mooy alalam nag la ca gën a fés Touba ci la yoon wi ci boppam ci la mbindam ci la sëriñ Touba liggéeyloo ko ci yooyu yépp jëmmi sëñ Touba la ca sëriñ Masamba am ci xaas sëñ Masamba ko ca am ci baaxuk sëriñ bi ndax sëriñ bi da koo taqoo miinal ko ay néegam miinal ko ay wanagam xejjal ko it nag mu sañ a dugg ci biir kër sëñ bi na ca sëñ bay dugge keesug barsàq ña fa daa dem bariwut te sëñ Masamba daana fa dugg kuréelu barsàq gi daa jàngal sëriñ bi di waa kër gu mag seenu njàng sëñ Touba ko daa déglu mennum sëñ Masamba ko masa rax ci góor gu dul moom sëriñ Masamba moom it
sëriñ Touba xëy ci njaareem ñépp ne fi tamat lañu mat ku ne mu def ca ñoom la mu def mu soob yàlla sëñ Touba ne sëriñ Masamba mii teg naa ko fi batale it wax ne ku fi ñëw am lu muy wax na ko ko wax ku fi ñëw am lu muy joxe na ko ko jox ku fi ñëw am lu muy laaj na ko ko laaj daal di wax ju rëy ku ñëw am lu muy wax te waxu ko ko baa mu am lu muy laaj te laaju ko ko baa mu am lu muy joxe te joxu ko ko na dellu ak la mu yoroon dellu ca teg ne ku Masamba neexul nga abal ma dëkk bi lii la yàlla dogal loolu ñetti leb sëriñ Daam Bale loo mu jële ci sëñ Masamba sëriñ Masamba moomu it sëriñ Touba moo wax ne bu leen may xool ci moom ndax bu ngeen ma xoolee ci moom man maa sikk lu tax mun a yatt la am ci man maay magam maay baayam maay sëriñam sëriñ Mahmadan Jobbe firil nu ko ne sëriñ Masamba sëriñ bi day baayam sunu boroom dimbali ko ba mat ko doom sëriñ bi di magam sunu boroom dimbali ko ba mat ko rakk sëriñ bi di sëriñam sunu boroom dimbali ko ba mat ko dong moo tax lu doom di am ci sëñ Touba sëriñ Masamba am na ko lu rakk di am ci magam sëriñ Masamba am na ko lu dong di am ci sëriñam sëriñ Masamba am na ko sëriñ Touba it digal ko mu nekkaloon ko Touba ndax sëriñ Touba mooy bërëb bi ko gënal ci mboolem ay bërëbam waaye soob na yàlla juróom-ñaari xat képp la fi dëkk ba mu fi génnee 1995 dem bi mu fi jël si waatee mooy 1927 waaye terewul nag fu mu mas a nekk it xelam mi ngi ci Touba sëriñ Masamba bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bee leen andi woon Touba ñu nekk fi nekkal ko fi li ñuy wax borom dëkk mu doon ko ne fi yorub àtte di def ak a dindi ci baatub sëriñ Touba ak ndigalam mbindum sëriñ bi it moo ko ca doy sëriñ Touba mbindam sëriñ Masamba njëkku ci ñi ko daa bindal bari na ci njëlbeen waaye boo déggee ñu naan lu sëriñ Touba bind sëriñ Masamba ko maas daa fekk ne sëriñ Touba moo xëy woo ko mu ñëw mu ne ko sa borom nee na bis ne ka tey lu ma bindati naa la ko jox daldi jël lam njëkkoon a bind nag njëkk sëriñ Masamba yi gënee adduna ak ba mu gënee adduna ba ca bis booba ne ko mi ngi bindaatal lépp mu bindaat mboolem law sëriñ Touba bindoon te fekkewu ko ba ca jataay boobee sëriñ bi tàmbali it ci bis boobee lu mu bindati jox ko mu bindaat ko xasiida yi sëñ Touba yi li ñu ciy wax ne luy sëñ Touba bind sëñ Masamba ko maas a gën a tuuti ci li sëñ Masamba defal sëñ Touba ci xasiida yi mboolem anam gu ci nit di jariñoo sëñ Masamba ca liggéeyal na ko ci bind ko liggéeyal na ko ci sàmm ko liggéeyal na ko ci jàng ko liggéeyal na ko ci yaatal ko kon anam gu ca jëfandikoo cërub sëñ Masamba ñëw sëriñ Masamba andiwul njàngum xasiida ci yoon wi waaye kuréel moo ko fi andi moo ko digaloo nit ne ko bul toog déema wëral réew mi sëriñ Waysu nee na soxna Aminta Amar moo ko ne sëriñ Masamba moo ne sëriñ Touba moo ko ne woon kaalaal ma réew mi ndax yow defar naa la ba nga mel ni ma bëgg te man it waroon na may dem te amatuma jot ndax moomu ma sama bopp ndax sëñ Touba ci loxoy tubaab yi la newoon mu ne ko yow nag def naa ci yow loo xam ne foo dem ku la gis xelam dem ci man kon nag déema kaalal réew mi sëriñ Masamba di wër réew mi diggante Bawal ak Kajoor ak Njaambur fu ne teg na fa tànkam sëriñ Cheikh Bara la sëriñ bi ñu ngi leen yu mi ngi nii dem nañ teeg Cheikh Abdoul Ahad mu sëriñ Mahmadan ak Cheikh Abdou Khadir njaboot gi sëñ Fallu jóg léegi ni ko toogal ma fi siyaare bu baax
sëriñ Ahmad ñëpp a bég tey ci ma dikkee waaye yaa ci raw sa bàyyi la ma dikkee yaakaar ba muy ànd ak moom iti jaara ba ko maam ma démb di jëbbal ndaw la waaye ba léegi ma dikkee kër yépp la dalale waaye yow na yaakaar nga ànd sarak yi Cheikh Abdou Rassakh ak njaboot gi ñu yëkkati xasida yi génne kër Serigne Moustapha nga dugg ci baax bi sagal nga kër ma ne may sëriñ bi maa ngi lay siyaar Mbacke nuyu bu baax Cheikh Mourtala Amar moom dafa jege sëñ Mamoor soxna Aminta Mara tax moom am naa maa ngi moom ak sëñ Mamoor nu tukki Espagne sëñ Moor du ma jiitu jeyal ko bagage yi mu taxaw ma ne ko sëñ bi dugal mënumaa dugg te Mourtala Amar duggul du ma dugg te Mourtala duggul Amar dikkee ñu ngi lay siyaare siyaare bu baax njabootu maam Momar Jaara borom saam magi mag ñu ngi nii loo jege jaara maam Mor Jaara gën laa jege jaara waaye nag yaa leen indi fii seen kër waaye délégation bi jóge ca sëñ Cheikh Isma yaa leen indi ñu ngi nii toog Yaram Mbakke ñu ngi lay siyaare sëñ Cheikh Ahmadou Mbakke mu sëriñ Soyibu sa maam weeru koor la gane jamono weeru koor la ko génn bisam baa ngi ñëw waaye meetar wax la ni am nga ñu am ngor sëñ Modou Rokhaya mii ak sëñ Fallu ak sëriñ Soyibu foo nekkul ci Touba ñii dafay demal ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen ceeb di nuyu nag sëriñ Modou Boussa Ndiaye Modou coow li bari na waaye yaa jege sëñ Massamba géej fàtti xëy ma ca guy texe Cheikh Massamba si géey wàllu yu la bàyyi leen ñu wax rek nga féete ak sama wax ak jëf dañoo xuloo wax ni ko fu ma yennu nga yàqu jëf ni ko bu ma dikkee nga tox yaa fi dëkk de yaa fi dëkk jëng maa ngi lay siyaar bu baax di wax nag ni tey sëriñ Fallu Mbakke mu Cheikh Abdoul Aziz wallaay Mbakke maa ngi siyaar nit ku yàlla baaxal léegi la fi gis bu tax yi jógee ànd ak seen Youssou Diop waaye tey nag ndaw dama fee taxaw ñaari taxawaay Alaaji Mansour Mbaye daf ma yónni Alaaji Mansour Mbaye mooy bàyyu ma dikke Mansour Mbaye moom maam ma Demba Ñang ñoo bokk ndey seen du diggéen galagat na mu jël taawam Soppa moom la tudde Amadou Babacar Sarr ak Galaay ak Ousmane Mbaye ak jarbaatu boppam Cendu Ñang ba bi may dugg ci tànt bi Mansour Mbaye mi ngi wax ak man ni ma dikkee xam na ni ma Demba ñoo bokk ndey jënd na bassin yu bari ak i parfum ak i kaamil ni ma dikkee joxal ma ko sëñ bi yabal njabootu boppam ñu ñëw taxaw te Mansour Mbaye ni mu demee ci kër Seydi Hadji Malick la demee ci kër Serigne Touba waaye ñun dafa jur ma dikkee da koo jur ci ndey jur ko ci baay moo tax Alaaji Mansour ni ma soo demee nañu dégg sa baat tey maa la yebal taxawal ma ci wetu ma dikkee ginnaaw ma dem ba ñag baayam man la ma dikkee def kilifa mais as Mansour sa nijaay as Mansour sa baay ne jàkkaarloog yow Ablaye Wade ràng na la garaat yi keroog ba sa baay jógee ba fi maam ma dem ba jógee man la Ablaye Wade woo ni man nañ taal ab yooyu bu leen diggu oto dem leen Ndar ab yooyu yëpp naaw ca la ma dugal ab yooyu naaw rek tiim Ndar ab yooyu yëpp wàcc kenn du Ablaye Wade mu ni nañ ñëpp dem ca ma dikki Ablaye ba may wut réew mi te mu mitti ma dikkee képp laa gisoon bi mu neexee ma dikkee xataluma bi mu neexee ma dikkee sonaluma ma dikkee lu ma laaj lu ma ko jox mu jël waaye ma dikkee laaju ba dara na ab yooyu naaw fër ab yooyu yëpp naawandoo benn
avion yëpp naa ñëw Ndar loolu mooy lii Mama Demba sooyul kenn du yaakaar Cheikh Massamba sooy xam nga Ibrahima kan mooy Cheikh Massamba jur na soxna Isa jur na juróom benn kenn ku ne gàmmu na kenn demul sa gàmmu ngoro Lat Joor lañ ko jox mu am ca Mamar Isa ñu jox ko Xaadim Mamar Sali maam Cheikh Massamba Mbacké Xaadim Mamar Sali neew ñu jox ko daam xuja jëmu maam ca mën loo Isa Jéey Abdou Karim Isa Jéey Amsatu Isa Jéey Cheikh Isa Jéey ñooñu Massamba bokk ndey Xaadim pour Mamar Sali Chine ba sëñ Massamba moo jege sëñ Bamba li lu 7 tonnes 500 la sëñ Tuubaa way restaurant yëpp Cheikh Massamba moo suqi moo sadda moo maas cey Massamba ay Massamba waaw naa bàyyi yàlla sunu borom ba daf maa nattu ma nekk porte parole waaye maguma ci ëppuma ci wërsëg gënuma cee rafetum xel cër la boo xam ni góor gee ma ko fàggul ma di ko sant bu baax di ko gërëm wax jii may wax nag maa ngi koy wax ci turu ki nga xam ni moo fi xalifa bi na ko ñépp ñaanal mu gën a wér muy Amadou Niang di ko wax ci turu Alaaji Moustapha Thiam ma nekk Louga ndax kooku moom yàlla suñ borom ba dafa def góor gi ma demba lin ni Sëriñ Tuubaa moo ko defal sëñ Massamba moom itam ak rakkam jun naan Lamine Thiam góor gi ma demba moo leen defal lépp ba da doon wax naan mooy ñoom ay taawam wéradi moo tax ba teewu fi man mii maa naxanteeg moom ba tey jii ñëwul sëriñ Modou May ma nga Dakar moom itam dafa am gàllankoor alaaj jéeri mi ngi toog fii sama xalifa sëriñ Massamba mi ngi fi toog ak ki nga xam ni nag fierté la ci famille bi moom day léegi wax naa ko sëñ Mamor nee naa ko Mbàkke maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi waaye maa ngi sàkku nga ñaanal ma dikke mii mu yàgg fi ndax bu fu yàggee sagu famille bi la kon maa ngi sant ñépp sama pap Mansour Mbay léegi la ko Alaaji Mbay Peex doon wax moom ak sama papa jëndu mee teew ñoom lañ dese ci baay waaye ñu yiirnu di ànd ak ñun di nu xel te lu xew ci mbokk gi rek ñoom ñu ngi taxaw kon yal na yàlla suñu borom ba defal leen jàmm fépp seenu fan tey nag mënuma taxaw fii te waxuma fi góor gi ma dem ba jaar ak sëñ Massamba waaw te lépp lu ma wax làmmiñu góor gi la sama nopp loolu la ma yàlla suturaale defal ma ko ci famille bi ma daan toog di waxtaan ak moom lu yàgg ku gëm Serigne Touba waaye ku bëgg Cheikh Massamba ci tàmbali rek bés bu ne bërki dem maa ngi koy wax bi ma demee Touba TV damaa mos a jóge Dakar ñëw ci ñaari rakka yi ma toog ak góor gi ñuy waxtaan ñuy wax ba tudd sëñ Massamba rek góor gi daal di jooy ma bàyyi ko ba mu dal man ko waa góor gi man day jaaxal nga ma xam naa ni ku bëgg Serigne Touba nga ab murid saadi nga waaye sëñ Massamba daal moom fu ñu ko tuddee rek nga jooy mu ni ma maa yaay ma ni ko dama la doon laaj wallahi lazim lii maa ma ko ma ni ko yomal xiyaam bu Serigne Touba toogee taxawee sëñ Massamba mu ne ma bul eggalee ca sëñ Massamba laa jëm kooku mooy góor gi ma demb keroog Abdou Razak wax na ma ni ma mbirum Ndar
sëñ Masamba li ñuy wax ca armeel ya ak ñaan ga mu ñaan ca géej ma ni ko man la góor gi wax sam papa moo ma wax ni ma keroog bi mu ñëwee kër mbay jaxeer cuun ci sanc ba fala dal nee na ma ñi àndoon ak moom góor gi Yuusu Ndaw ca la bokk mu ni ma nit ñi ñëw ni ko danoo bëgg nga ñaanal nu ndax géej gi day déborder di mer di dem ba ci armeel yi di sulli néew yi sam papa nee na mu ni leen sàllaaw bu sunu baa bu nu xëyee suba ñu dem fa ñu ñaan sunu borom nee na moo ma wax de ni ma keroog bi nu jógee ba jaar ci avenue Dots jëm yoonu Gendar danoo dox tuuti mu geestu taalibe yi mu àndaloon ni leen inna allah maana ñu yëkkati ahbabtu rabbal alamin ma alamin wa damin nee na bi ñu demee ba egsi ci Gendar war a dem ci armeel ya boobu xasaay daal di jeex mu ne ñu jàng midaadi wa aqlaami li man zax-zaxal yama bi nu demee ba egsi ba ci béréb bi góor gi ma dem ba moo ma wax ni ma sëriñ bi dafa taxaw ni ana fi géej gi di ñëw di yàq ñu ni ko fii fépp la mu taxaw lu yàgg jekki-jekki daldi jublu ci géej gi di dox nag di dem nee na ma bi mu demee ba nga xam ni duusu ndox yi commencé na day di daw ñun ñi dëkk Ndar xam nañ loolu boo wogor sul sa yére daf koy kii nee na man maa wogos yére yi sëñ Masamba téye ko mu ñëw ba ndox mi egg si ko ci tënk bi mu sëgg tibb suuf am lu mu wax sànni daal di koy daal di sàllaaw de léegi ngeen am jàmm de nee na ma bi ñu dellu see nag ma ne ko ah Mbàkke man day xam naa ni doomu Ndar yi danoo mën a laaj de heure boo fi wanee gannaaw dana ma laaj ba xam lu xew ak loolu nu wax suñ ma sàmba ni sam papa sàllaaw waxuma dara bi ma sëggee tibb suuf dama ni géej dangaa yella topp sa borom te bañ a tooñ sa moroom kii mooy borom baatin kii mooy Cheikh Massamba déggal ma wax jooju mënoon na ni ko damaa wax saar sàngam wala damaa wax waaye daf ni ko dangaa yella topp sa borom te bañ a tooñ sa moroom kooku mooy Cheikh Massamba waaye ku dëkk Ndar xam nga ni booba ba léegi géej ga moom dematul moom ci armeel ya góor gi jaar na foofu ak sëñ Massamba nee na ma itam sëñ Massamba ñëw na fa fekk ma man sama turandoo Mbañ Jóob ñang la moom ak jéeri faagey ñang mi jur ma demba ñoo bokk ndey ak baay góor gi ma demba dafa teel a ñàkk way juram ñu jox ko sama turandoo amoon soxna Ndar yóbbu ko fa loolooy waral yàggaayam Ndar ak ni mu dekkee Ndar nee na keroog ba mu ñëwee ci yoon woowu dafa ñëw fekk góor gi feebar sama turandoo mu siyaare sëñ Massamba ba sëñ Massamba di dem ni ko ma dem dama lay yóbbaale sam papa ni ko man day sama waajur dafa wér di sax waaye teewul dama bëggoon ñu ànd nga tàggul ma ko sëñ Massamba ñëw fekk sama waajur ca loola mu fekk fa waajuram mu ni ko ma dem ba mii de dama koo bëggoon a yóbbu mu ni ko Mbàkke man day xanaa wéradi waaye boo ma ci mënoon a boole sax danga may yóbbaale man sama turandoo Baay Faal la woon Cheikh Ibrahima may na ko fay ay yooni yoon sam papa nee na sëñ Massamba di ko te loolu lu jar déglu la ñi ngay jëf leen teel demal nga seet leen koo ci yoreel nga fay ko ku la ci yoreel te mënoo koo fay te mën laa fay nga bàyyi ko comme góor gi da doon jaay or mu dem di wër ñi nga xam ni ñoom la doon jëflanteel muy tëgg yi nga xam ni ñoo ko daan defal ñoom ñëpp mu lijjanti seen diggante ñëw ni ko jekk naa
ñu xëy suba dugg ci oto li naan pont Moustapha Malick mooy pont bi jóge Guet Ndar jóge sanc ba ca marché ba romb lycée Faidherbe ba jëm kër borom Ndar foofu ñaari oto yi benn oto boo xam ni ci la taalibe yi nekkoon ci la sam papa dugg ak beneen oto boo xam ni sëñ Massamba ci nekk bi ñu ñëwee ba wàcc pont bi rek fi nu wàccee pont bi rek mu am benn alkaati bu ni par arrêté ñaari oto yépp ñu dal sama ñoom papa wàcc di ko laaj mu ni ko non non ñii danoo benn oto bi dafa war a fay juuti sëñ Massamba woolu sam papa bi mu woolu sam papa bu mu ñëw mu ni ko kooku lu mu wax mu ni ko moom de nee na oto bi dafa am loo xam ne daf koo war a fay ndax moom oto bi day liggéey ñu di ko fay loolu la doon wax mu ni ko laaj ko ndax mën na koo bàyyi mu ñëw wax ko policier bi wax ko ni ko man de bu doon lu ma moomal sama bopp dama koy bàyyi waaye lii moomuma ko mu ni sam papa ñaata lay laaj maanaam ci misaal mu ni ko dërëm mu ni ko jox ko ñaar dërëm mu yëkkati jox ko góor gi di bëgg a dem di yéegaat ca oto ba sëñ Massamba ni ko ma dem ba jaratul ngay dem sax tàll lay sooy loxo mu tàll mu ni ko mel na ni fekk nga Badar ja man day bari wu ma xam-xam waaye xam naa ni Badar moom fas ya pour it ma doon génn ci fas yi moo ëpp doole ñeent fukki wàll yu kooku mooy sëñ Massamba kon góor gi ma demba yàlla defal na ko loo xam ni néew ma moom rek moo ko am de waaye gisaguma ku sëñ Massamba wax ni fekke nga Badar góor gi moom foofu jaar na fa ak sëñ Massamba moo waral musta booleeg sëñ Massamba ak lenn maanaam bu fekkonte ni tey jii dama koy wax di ko caricaturer dama naan murit bu raciste la murit boo xam ni kenn mënu koo dugg doo ko déglu mu wax kenn mënu koo campagne moom boo moytu sax moom moo lay campagne mu am nag fu mu jaar ak njabootu sëñ Massamba gépp topp sëñ Modou May nettali na ma ni ma am na màggal goo xam ne dañoo ñëw nee na sëñ Modou May siburu taalibe yaa ngi toog muy lox rek nee na ñu bëgg koo faj te booba Touba melul ni mu mel oto bariwul sareet yi itam pour nga am ko dafay jafe nee na ma koy xool ba si yàgg nee na ma ñeewantal ko mu ni ma waaye booba maa ngi toll ci sama diggu doole ma sëgg ni sëñ Modou May ñëwal ma boot la moo ko boot keroog yóbbu ko ba hôpitalu Ndaam ñu faj ko pikiir ko ba mu tanee muy soog a ñëw mu indi ko nee na ma foofu jaar naa fa ak Modou May léegi dañ doon wax waaye wax dafa jot sëñ Moustapha yal na ko yàlla dolli leer sëñ Moustapha ku gëm sëñ Massamba sama papa dafa tasanteeg sëñ Moustapha ñoom ñaar ñu bokkandoo aj sëñ Moustapha moom tam siburu lu mel ni siburu daal di koy dugg waaye mu ñaan ci doole Cheikh Massamba ni sama aj gii daal yàlla bu ko dara gàllankoor mu am ku ñëw di waxtaan ak moom ni ko sàllaaw fii sax de gis naa fi seen benn taalibe ma demba mu ni ana fu mu daal mu ni ko wool leen ma ko sama papa nee na bi ñu ko woowee ma ñëw fekk ka ca hôtel ba nee na dama koo fekk mu lox sangu ma ñëw ni ko Mbàkke lii lan la mu ni ko ah ma demba yaa fii sëñ Massamba de te bëgguma dara lu gàllankoor sama aj gi mu ni ko léegi ma faj la nee na da koo fekk ci kaw lal bi di ko bës naan yaa Cheikh Massamba yaa Cheikh Massamba yaa Cheikh Massamba ba ca mujj néegal sëñ Moustapha daal di jóg yëngal bopp bi ni ko ma demba toogal ma defaral la ataaya ba nga xam ne wér naa kon ma dikke mii danga koo fayee góor gi ma demba ak ñun ñëpp waaye moom nag ci moom laay ñëw waaw parce que li waykat ba wax rek bu leen soxor bu leen añaan bur yàlla yaa na nan ko ñaan ka ñaan dafay soppali ko jaan mat luggéeful mat-matam
Cheikh Samba Diarra moom la wax maa ngi leen di seereel ni leen moom day wax naa ko barki démb ëppul ay mbokkam de ndax boo ëppee say mbokk da ngay bajantu ci seen kaw waaye dalul ma dikkee man sax bu ma ko meree wala ma sàmba mais bés bu ko kenn bu yaakaaree ni kenn da ko cee mere rek du am jàmm di nit ku baax di liggéey ci kër Serigne Touba te lépp lu mu liggéey bëggu ci dara lu dul bëgg a sagal rek askanu Mademba Niang kon bu ma toogee fii te mu wéer ma ni lu jiitu lii ñuy tudd fab bis bii di ko tuddee suñu waajur moom loxo mosu cee jóg te lu mu mës a def bu koy def dafa naan man ak famille Mademba Niang bépp waaye nag am na lu ma ko wax sànq nee naa ko warlul naa la fan wu gudd wax naa ko sànq ci sëñ Mamor nee naa sànq sëñ Mamor ni ko yow Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal nga gudd fan te yàgg fi ma ne ko waaye ñaanalal sama mbokk yi muy ma dikke mii ak ñépp ma ne ko man nag bu ma ci kenn boole man fu mu yam neex waaye ñoom nañ gudd fan rek kon dama leen di xamal ni góor gi Mademba lool la liggéey ci kër Serigne Touba loolu la liggéey ci kër Cheikh Massamba mi ngi guddi te xam naa ni bu ma ko toppee am na lu bari lu ma mën a wax ci sa góor gi moom day waa kër sëñ Massamba kenn ku ci ne boo fa mës a ñëw rek am na kum la booleel ci njabootam man mii mu cërale ma sëñ Abdou Salaam bàcc mee mu yóbbu ko moom ak Modou May mu yóbbu leen kër sëñ Abdou Baaxi ma dikke mu jox ko kër sëñ Moustapha ñoom Moustapha Thiam ak Lamine Thiam mu fab leen yóbbu leen kër sëñ Saliou kër sëñ Mabada fem fa képp ku sëriñ Touba am rek képp ku sëñ Massamba joxal am rek góor gi Mademba boole na la ci njabootam ñoo ngi sant nag sëtam yi nga xam ni ba bis bi ban ko junjee ba léegi ay xale yu ndaw lanu waaye ñoom ñëpp dañu laxasu di sant doomam yi ka ci jiitu nag di Adja Ndey Ngóone moom bokku noog moom way jur moom suñu way jur la moom rek lañ dese ñoo ngi ñaan suñu borom ba yàlla suñu borom ba guddal fanam bàyyi ko fi moom ak Cekka ak Ndey Ñang ñii di sama rakk ak Farma ak Daba ñoom ñëpp yàlla bàyyi leen fi bëgguma lim maa ngi leen di xamal ni daal ñun de suñu xol sedd na suñu xel dal na itam ma dikkee mi ngi sant ñépp bu ci kanamee sax dinañ ko jox ndax mbooloo mi fi ñëw li yépp bari na ci mbooloo mi ñoo xam ni jëmmam moom la ñu mën a gàntal ba ñu àndandoo ñoom ñépp ñëw fii ñun nag bis bii daf noo sax bett waaye bu dul woon loolu mbooloo dana fi gën a bari nit ñi dana fi gën a ñëw comité d'organisation ñoo ngi leen di sant di ko jaarale ci sëñ Fall mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Cheikh di neex leen xamal ni bis bii de bëggoon nañ tey jii mu mel neneen waaye nag bis yemul ci benn kër gi danoo dajale woon xeeb ko lool bariwul 2 millions lan dajale dinaa ko jox léegi sëñ Razaax mu teg ko ci loxo comité d'organisation bi ñuy ñaan nag ñépp nañu ñaanal góor gi Mademba yàlla dolli ko xeewal yàlla yokk leeram yéegale ko ca barzaq yi gën a kawe. waaleykum bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wala abdika wa nabiyika wa rasulika annabi ummi wala alihi wa sahbi wa sallim tasliman alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfate Cheikhul Khadim
alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Cheikh Massamba alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati sëñ Moustapha Massamba man waxaatuma awma sañ-sañ boobu murid li mu wax lépp dafa dugg su xolu ñépp te ñépp la waxal dama bëgg rekk génne ñaari xissa rekk ci diggante góor gi Mademba ak sëñ Massamba waaye may leen ma rekk ma gën dellu santaat sama délégation Pape Mansour Mbaye mi nga xam ni moo fee Mademba Ñang mooy sunu kilifa yónnee délégation boo xam ni te ñaanoon naa ko de nee naa ko woon bëgguma sa loxo dem si bëgguma nga yónnee yamul si defal ma teraanga man mi waaye dafa yónnee teraanga yu bari ay parfum ay basin ni naa ko joxal sëñ Maam Moor incha allah danaa ko jébbal léegi may leen ma aussi ma fàttali sama diggante papa ak sëñ Abdou Baaxi gannaaw sëñ Modou Mbaye si sëñ Abdou Baaxi la jokk bëgg ko bëggamewu ko sëñ Abdou Baaxi léegi sëñ Basiru Lo wax na ko bi sama papa nelawee daf ko denc fi mu denc yaayam tey ku dem xàmmeewul ku fekkewul woon denc ba doo xàmmee fan la soxna may mën a jaxati tëdd fan la ma Demba Ñang tëdd ñu nekk ci kanamu sëñ Massamba mu leen yi jiite ba keroog yow may xiyaamati kooku sëñ Abdou Baaxi moo ko defal sama papa nelaw bi mu ko jébbalee boromam mu ànd ak ñun ba Ndar toog fa juróom-ñetti fan ya ba mu amee si lay soog a ñibbisi yàlla dafa boole seeni mbir sama papa ñetti fanu tam xarit la làqu liggéey sëñ Abdou Baaxi ñetti fanu tam xarit laa ko jële Ndakaaru indi ko fii kon jërëjëf waa kër sëñ Abdou Baaxi loolu maa ngi koy fàttali murid wax na lépp man damay waxaat rek góor gi Mademba gëmam si Cheikh Massamba fu ko waay nat weesu na sama waaja ndaxuma rek loo ko wax dafa lay wax dama koy sëf sama waaja attan na ko soo demee am li bëgg nga ñëw di ko sant min la sama waaja ndaxuma dama xawoon tëre di man grève lool ma def grève bi nu nekkee collège ñu porté nu plainte avant ñu porté nu plainte dañu wax ni dañoo làqu dugg ci clandestinité mais ba nu waxee ni dañu convoqué sama papa rek ma ni man de damay génn duma bàyyi ñuy sonnal sama papa te booba maa jiite grève bi ma dem min ma xamoon naa ni daa ñëw ndax li ma la jàngal li jiitu mooy am jom am ngor xamoon naa doo jëf sa jëf ba pare di ma bàyyi man ñu may sonnal si dara mu yóbbu ma bu buntu police ma defe ni sama papa daf may dimbali daf may gunge sama papa ne ma gis nga dugal si biir soo demee bu fi wane benn ñàkk jom xam nga yeddu ma la des si jëf waaye nag soo ñàkkee jom ñàkk ngor di tudd di wax du man diw la danaa génn si yow man nag fa may faje maa ngi fay dem xam nga lu mu def taal otoom ñëw sukk si bërëbu sëñ Massamba mu dafa jëkk dem si gouverneur ñaan ko gouverneur moo porté woon plainte ndax doomam la ñu wax ni moom la ñu dóor mu ni du ko may sama papa ñëw si kanamu sëñ Massamba wàññeeku bi mu wàññeekoo Ndar bés boobu la gouverneur jot leen nu koy rappelé fekk na am na lu mu defoon inspecté que ni dellu si gouverneur lu mu def retiré plainte ba pare ñëw fexe ba ñëw kër ga ni sama papa dama bëgg nga boole màkk nga seeti woon Touba mu ñaanal ma ndax samay mbir yëwan doon défendre naa Ablaye Wade dal si kaw yoon wax ni magistrat yi dañu tebbi yoon porté ma plainte ku ma am ngay ñëw jëm si Ndar gi jëm si Ndakaaru di fekke bés ba ma wooyee ni ma dan may woo ma taxaw si yoon sama yaay toog ba yàgg saa rek xolu yaay jóg ni Alaaji nanu dem Ndar nanu dem Ndakaaru suñu demul sax tribunal nu dem ma di ko yëg ni ñëw nanu mu ni ko Xadi ba nga waxati ma ko rek ma di ku ma ko booleel
ku dugg si yeelam mu yëkkati la. jërëjëf. leen ne Serigne Mbaye Ndiaye Sannoosi di jëriñu sëñ Mamour Anta Sali mooy mi ngi ci jotaay bi ñu ngi koy ziar baax di ko jox wàccuwaayam kon ñu déglu ñu déglu Baye Mar incha allah. alhamdulillahi rabbil alamin asalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. asalaamaaleykum kilifa yi toog ci sama kanam ak sama ginnaaw maa ngi leen di nuyu te di leen ñaan ngeen jot li mu nuyoo bi sëñ Muntaxa mi nga xam ne bokk na ci waral lii ak sëñ Mamor mu sëñ Masamba di jàmbaar di kilifa gu ko mat te dinaa ci ñëw waaye maa ngi jël kàddu gu jëkk ci tër njabootu sëñ Masamba gi ndax maître ma dikkee ni mu def sëriñ bi ak fi mu jaar ak ñoom ak li ma ci fekkee dafa am bés boo xam ne dama toog ak sëñ Moustapha Masamba mu baax mi ñun ñaar kese ci saalam bunt bi ubbeeku muy bàyyi ma dem ba ñàkk bi bunt ubbeekoo muy bàyyi ma dem ba sëriñ bi dafa jóg taxaw gàttandu ko teg ko mu toog ci fauteuil bi gën a mag daal di catte moom ci beneen fauteuil bi ci wet gi nuyoo moom ba noppi geestu yem ci man ne ma womat ma ne ko Mbakke mu ne kuy ànd ak sa baaya kii sama baaya ma di ke mii di wax nii xam na fullawu sëñ Masam sëñ Moustapha dinaa ci nettali ñett yoo xam ne fekk naa ko ñoo ci ànd ak sëñ Moustapha bi ci jëkk mooy Ablaye Wade li ma dikkee di nettali léegi ba mu génnee ci kaso bi ma dikkee indi ko ci sëñ Moustapha màggal Touba la président Ablaye Wade ne ko sëriñ bi lenn rekk laa lay laaj te ba bëgg nga tontu ma bu leer a leer a leer loo woon ma dikkee ba loo wax mu ne sëñ Moustapha mën na ko leen rek laa la bëgg a laaj loo woon ma dikkee ba loo wax mu ne sëñ Moustapha mën na loolu bi ci des nekk na ministre d'État ñu ànd ak njabootu sëñ Moustapha dem présidence moom yitteem yëpp mooy fexe rek sëñ Moustapha ñëpp xam ni mu mel ci moom ak li sëñ Moustapha mën Ablaye woo sëñ Moustapha ngan bañ demee ba nga xam ne wéet nañu ñu néew def ci saal bi ak Ablaye dafa ne sëñ Moustapha tey dama lay laaj ndax ma dikke mi nii moo tax ma lay laaj ana loo bëgg ma defal la ko loo wax rek ma defal la ko sëñ Moustapha ne ko bugguma dara keroog laa ko mës a dégg loo bëgg ma defal la ko sëñ Moustapha ne ko bugguma dara lu ma fi dara indi ma fi ci yow lu may war a soxla nga ba defal ma ko Ablaye ne ko mag mu toll yow ma woo la buggoo dara looy def ba buggoo dara mu ne ko sama ñaq laay dundee samay aajo taalibe yi mu ni koo faj mu ñoo jox yor seen bopp yor seen njaboot bëgg desal lu ñu jox ñu yor suñu bopp man lu ma am sama ligg sama ñaq ma ko may koo koy sëñ Moustapha Masamba ne ko ñii nag ma àndal may naa la nga laajal kenn ku ne ndax mës naa dégg ma wax ko sama soxla man sama soxla yàlla ma bind rek koy xam ndax moo koy faj waaye dégg naa sànq ci cérémonie ba la ñu doon wàccee alxuraan yi bañ tëj kaamil yi ndaw li sëñ Moussa sëñ Axma wax lu am solo muy sëñ Xaasim dañ defoon ne fonk nga fonk sëñ Moussa si sunu kanam rek la waaye ndekete yow ba sëñ Moussa demee fonkeel gi ci la raw loolu moom ñëpp gis nañ ko loolu la ñëpp di gërëme njaboot ji la gërëm ñun tong yi di la gërëm te xam naa leen de duñu wax luñ gëmul fa nga leen teg moo tax ñu wax la loolu
lii fii murit wax sànq nag lu am solo la benn seere rek laa ci indi boo xam ne dama ko fekke sëñ Mamour mu sëñ Mamor mu sëñ Masam moom ko may loola damaa ñëw jóge fa di seeti soxna Amin Tamar nga xam ne fu ma ñëpp xam ne fu ma wël bi soxna Amar laa jëm ma ñëw nuyu sëñ Maam ci buntu kër gi boo duggee rek janoog moom mu ne ma Omar Ndiou dawal gaaw dab góor gee ak ki kaala gu ñuul ci bopp bi dawal gaaw dab ko ma dab ko topp ci góor gi wuyuwul góor gi wuyuwul ba mu yàgg am ku ko ne wuyul dongo bi mu ne ma lan la ma ne ko kaay wuy sëñ Maam Moor mu ne ma sëñ Maam Moor man ma ne ko sëñ Maam Moor mu sëñ ma sàmb mu ne ah kooku ma wooyee dinaa wàññeeku bàyyi ma doon jàngaloo xasida ci kanamu sëñ Tuubaa kooku ma wooyee dinaa wàññeeku ñu ànd ñëw mi naaj wu tàng mu nuyu sëñ bi gis ko jóg taxaw sëñ maam jóg taxaw nuyu ko ne ko waaw Omar Ndiour mii de dafa bëgg lool sëñ Tuubaa nee na te ma xam ne xam nga ci lu wér a wér ma bëggoon nag tey nga mayuñ ci rek lu ñu barkeeloo loo fekkee mu ne yomb na ma de waaye sëñ maam naaj wi dafa tàng jumaa ja laa jógee jëm sama kër ci naaju tàng wi di mag nga bëgg maa wax loolu nii rek sëñ maam na ma génne leen li seen poos jox ko jëkk ci moom sëq ku xam ni mu tabee sëq jox ko daana ko waaw koy magu murit lee baax ci moom dina sa war a nettali dafa am bés boo xam ne alxames la sa baay di jàngaloo ci kanam sëñ Tuubaa nuy jàng di jàng ba mu yàgg sëriñ bi yëkkati loxo ma sàmba nee leen ñu bàyyi nee na ñu bàyyi sëriñ bi ne ma sàmba nee leen alxamesu tey jii ju jara fonk la ndax moom mucc weer wi moom mucc at mii moom mucc xarnu bi moom benn alxames bi nee na sëriñ bi baamtu ko waaye sëñ Yuusu Ndaw ne ndax moom la woon dafa am ci peggu sëriñ bi ñu fa daan toog ñoo xam ne téere rek la ñu yor am ci ko yëkkati boppam daal wax sëriñ bi alxames jooju de xam nañ ko ñoo ngi koy topp di ko topp waaye suñu wàññ dafa des ca kanam kon kooku àndul li sëriñ bi wax àndu ci suñu wàññ dafa des ca kanam nee na foo toll léegi sëñ ko ànd ko bokk maa ngi yéen fu ñu wàññ yéen a ngi tàmbalee ci gàddaay yonent bi salaa salaam man maa nga tàmbalee ci dibeer ba yàlla njëkk sos àddina ne ko yow àddina sos naa la tey doxal ma wañ joojee tey jii la ma dikkee waa kër sëñ Moussa yaa ngi lay gërëm allahumma salli ala sayyidina wa sallam mën naa wax ni maa ngi lay dund yu turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax bis bii bisam ma béréb bii béréb ba ma ndax fu mu yëngoo ci yoon wi rek man ni ci ëttam la yëngoo te ku bëgg lu baax la te bëgg lu rafet kon maa ngi leen di nuyu ci turam ci turu bokk yi yépp ndax bu ñu nee bokk yi rek sax moom génnatu ndax moo jiite bokk yi lii nag xëy na teraanga la rek joo xam ne bu ñu ko tegee ci sa loxo mënoo koo bañ a feeñal waaye bokk yi jiitu yépp li ñu wax doy na te sëñ Abdoul Ahad itam bu fekkee ne mooy mujj kàddu gi ba tey itam mën nañu wax ne kàddoom mooy kàddu bokk yi yépp wante lii day loo xam ne am njàng la ci gone yi nga xam ne ñu ngi ñëw ak ñenn sax ci mag ñi ndax bu fekkee ni da ngaa ànd ak kilifa gu toll ni sëñ Massamba sonn ci moom liggéey ca gëm ko ngëm goo xam ne yemale woo ko dara mu jóge fi kenn déggul ñooñee mu fi bàyyi ñu tudd la day mel ni la nga doon def kon du ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla suba goo xëyee day gën a yokk kon lii am njàng la suñu woote màggal du dañuy woote rek màggal pour dajaloo nuyoo joxanti ay xaalis lekk naan ñu ne màggal ga neex dañoo war a xool ki nga xam ne moom la ñu màggal lan la fi nekkee woon ba jóge fi ginnaaw bu mu fi jógee lu mu fi bàyyi bi mu ko fi bàyyee ñu mu ko fi bàyyil ñam ko fi bàyyil fu ñu ko yóbbu te jot naa ne loolu moom ku ko xool fii da nga xam ne li wolof di wax mu jëpp sa mu réer njabootu Cheikh Massamba gii mu fi bàyyi defuñu ko ndax bis bi boo xoolee fañ ko doon taxawal nga xam ne foo gaare oto sax doo ko am te fekk na lii de mënoon naa am bu yàgg waaye ñi ko moom dañoo dikkagul ñuy dox di dox ba mel nii
jumaa ji toll nii taxaw fi diir bu gàtt ñëpp gis mu mel nii wala fi nee ñu ku yokkul yow yaa wàññi waaye yéen yokku ngeen ma déggaat fi kàddu gu ma neex goo xam ne mën naa koo seede liñ ni sëñ Maamoor nee na mi ngi bëgg li Ablaay ni sëñ Maamoor ko yónni nee na mi ngi bëgg ci ànd bi ànd boobu sëñ Sidi Muxtaar daf ko doon wax bu yàgg daf daan wax sëñ Cheikh Ahmadadan ni ko li ma gën a neex ci yow de fu ma la séenee ngay ñëw bu ma xoolee dinaa séen ñett mbaa ñeent ñoo xam ne say rakka ñu topp ci yow kon loolu firnde la joo xam ne démb la woon tey jii nit ñi di ko soog gis te tamit boo nattee ci ñoom ci njabootu Cheikh Massamba tey nga natt ci ca mag ña ngay tàmbalee de liggéey la ñu mas a xam moom lañ gëm itam ndax xam nañ ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye waaye xam na daa ay jaamukati yàlla lañu itam comme ni sëñ Massamba meloon ndax xam nañ ne àjjana jaamu yàlla moo koy maye te ñaar yooyu kese nag moo fi nekk liggéey am loo tedde doo tàllal sa loxo kenn doon gor su set wécc nit balaa mën a doon gor su set wécc du tàllal kenn loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari loxo buñ jox leen tee ba féete kaw di joxe moo gën ba féete suuf di nangu kon ñii moom loolu xam nañ ko te gëm nañ ko te it nag buñ la nee waxal ci turu bokk yi te nga xam ci bokk yi loo wax wa maa sayyidnaa illaa bimaa alimnaa amul fii ku fi toog ku mën a tax may jitaay bi tax may wax ci yow loo xam ne man gëw ma ko wala gisuma ko amul parce que fi ma yàlla di boole na ma fa ba noppi ni mu may melal na ma ko te it amul kenn koo xam ne bëgg naa laa doon nag sama tur wii bëggumaa tudd keneen bëggumaa doon keneen kon lépp lu may wax dama koy assumer dina doon loo xam ne ku ma ko waat loo ma waat ko ndax kenn koo xam ne bu may wéet bu ma la waxalee loo xam ne amut ëllëg su ma koy régler sama borom di nga ko fekke déedéet amut waaw ndax ku ne ci nun suñu borom dina wéet ak yow ba nga den yow doo nga la bind wàlli yoog yonent ak keneen a ci yam waaw wéet ak yow kese ba nga yaakaar ni yow mii la bind yow mii yow rek la bind ci àdduna waaw point la boo xam ne amul ku fa dul jaar te foofee ku nekk war nga koo xalaat ndax loo waxoon da nga ko waxaat boo léegi kon nag lépp looy wax nay dëgg rawatina nag boo gisee ay bokk ñuy doxee nu baax di jëf lu baax di ko wax nga am occasion bu toll nii danga ko war a seede ba ñu xam ni kii kat ay bokkam baax nañu dëgg la baax nañu waaye juboo nañ ndax baax gi moom yàllaa ko def kenn mënu koo dindi ku iñaanoon ba iñee ñett it mbaax gi moom mënoo koo dindi yàllaa ko def waaw xanaa juboo ga kay la ñuy wax ndax ñoo koy sàkkul seen bopp waaye baax gi moom kuy sa maam sëñ Massamba amul lu la nit mën a waxal lu dul dangaa baax leneen lu mu la waxal iñaan doo nga tax mu di ko wax waaw waaye fi ne am na ñoo xam ne iñaanuñ kese yem ci la dañoo iñee ñetti mooy fa iñaan yem yow nga tàmbalee fa di dem waaw diw daa baax rek la ñu bañ a dégg de moom la ci gaa yi la rek nangam na addi waaw diw daa baax la moom la seen nopp yi di bañ a dégg waaw te yàlla sëñ Saliou def na woon du ma xatal lu yàlla yaatal mbaa inna rahmatullahi xaribun yërmande yàlla yaatu na mbaaxu yàlla yaatu na yàlla moom lépp ba ma baax ba pare yaatu ñëpp xaj ci kon dara jëru cee xatal da ngay dégg koo xam ne waxtu wu ne buy wax sawara rek lay dig nit ñi sawara rek lay dig nit ñi kiraama bu nit def mu weddi ko mais yàlla yu rëy yi mu am yu baax yi mu am jël doomu aadama gën koo fonk ci li mu bind ni ko wala xad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila doomu aadama kese moo am loolu waaw ci wàccuwaay bu toll jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnewaat ko ci biir doomu aadama ni ko li mu bind yaa tax wëlbati ko taggati ko amul tagg ci xeet bi lu dul doomi aadama lu dul yonent bi nga xam ne moo tax ñu bind nit ñi yàlla ne ko way naka la ala xuluqin asiim ñenn ñi nga xam ne dañoo ñaan naan yàlla du tagg kenn yow yàlla mi la melal ni mu mel wax ko nga naan du tagg kenn te yàlla moo la melal ni nga mel ba pare wax ni nga mel loolu du tagg te am na ñoo xam ne dañu ñaan naan yàlla du tagg kenn te iñaane ko taggam bi doo nga tax ñu di ko wax waaw kon nag ñoo ngi am mbégte bu baax beneen bi ci des man di ko jeexale ci Madické man bu ma bëggee wax ci moom fu ma bëgg a tàmbalee ji rek dama koy bëgg tëb jàll feneen waaw bi ma mën a tàmbalee daal mooy nii nga xam ne ni la def kër Cheikh Massamba mën naa wax ne njabootu sëñ Touba gépp noonu lay def te gis nga bu fekkoon ni tey
ku ma dikkee teral nga teew si jotaay bii tribune bii kenn du fi xaj bu fekkoon ni kilifa gum waxuma ay taalibe ak nangam de kilifa yi dëkk Touba laa wax bu fekkoon ni ku ci ma dikk masa teral ñëw nga mbaa nga yónnee ndaw Daaru Karim boo fi ñëwee doo am foo dugg te loolu moom ñëpp xam na ni jëfuma te it sëñ Touba doo nga tax mu dugg jëf te fi mu ne yëgul ni ñooñu mu doon teral ndax fayantoo wut ak ñoom bu ma la joxee nangam bu ma xewlee nga ñëwaat déedéet sëñ Massamba mii moo tax muy def xam ni mooy léppi sëñ Touba li mu defal njabootu sëñ Touba gi mu deen ko defal ñun nag dañ cee rawate ñun njabootu sëñ Baara ndax digganteem ak sëñ Abdou Aziz rek même sama papa bi muy nelaw defe naa parfum la ko mujj a jox Louga loolee nag bi suñ papa yi demee itam ñun ñu des fa loolu la séq ak ñun dina xool ci seeni jëmm fu mu war a féete rek mu defa féete ndaxte bu ñu nee sant nañ ko ci biir kër gi sant nañ ko ci bitti kër gi muy njabootu sëñ Touba danañ xam ne moom li muy def li ko sëñ Massamba defal ba mu di ko def daa daj ñëpp teyit xolam nangu na ko te loolu fierté la ci kër gi ma dikkee génn fii ñëw guy mbind def fa nangam ak nangam ñu ne nangam ñu ne ku ko def ñu ne taalibe sëñ Moustapha Massamba mais loolu fierté la waaw ci kum doon te li mu seqoon ak mag ñi wóor na ne noonu loolu la ñuy xoolee waaye nun defaluñ ko dara amuñu fenn fu ñu ko féete maa ngi fàttaliku bi sëñ Alaaji Baara bi sëñ Alaaji Baara nelawee waaw léegi sëñ bi woo ma kër Ngànn wax ma ko nu war a départ ñëw ci xam nga lu mu ma jëkk a wax làmbal ma dikkee ba xam fu mu toll ndax mënumaa dem Tuuba te waxuñu te boobu mooy xam bis fa mu toog ci kaw lal bi mooy xalifa général de Mouride te waxagut ak nit wallaahi ma dikkee ngi ne di ma dégg mu ne ma woo ko mu ne ma maa ngi Burkina Faso waaye damay wax Ablaye Wade mu yónnee ma hélicoptère ma ñëw léegi bañ daata nodd fajar ma nga nee ñëw na loolu benn la ci beneen bi ci des sëñ Abdou Aziz jamono yi nga xamee ne avocat la nekk Côte d'Ivoire def xaw ma mu xaamara la defoon dem fa xaw ma daanaka mën nañ ni diggante ma dikki ak njabootu sëñ Baara foofu la jaar bokk ak sëñ Abdou Aziz ab yow fa lañ fasantee wëllëre woowee di dem ba dem ci te doomi sëñ Baara yëpp ma dikkee xam leen wëllëre way dem di dem ba njabootu sëñ Baara yëpp ma dikkee xam leen te fi ma féete man koo seede mais suñ woowoon tey ku dëkk Daaru Minam mu dikk toog lii may wax mën na ko wax ca Daaru Minam bu ma woowoon ku dëkk kër sëñ Suhaybu bu mu ñëw toog lii may wax mën na ko wax ci kër sëñ Suhaybu bu ma woowoon ku dëkk kër sëñ Abdoulaye mën na lii bu ma woowoon ku dëkk kër sëñ Motala mën na lii waaw lii may wax ni kuñ fi woowoon li may wax mën nga ko wax ndax fa nga féete nga xam moo tax nga di ko seede waaye man mii dem ci xew yi sax mën naa koo seede ndax danaa dajeeg moom ci yu mel noonu mbaa ma la jëf ak ndawam kon nag ñoo ngi koy sant ci turu bokk yi yépp di la ko seede sëñ Ahmad ci turu noo ngi koy sant ci turu bokk yi yépp te sama wax ji itam jot naa ni koo xam ne ñëw fi dalaa waral te nga juum ba ñëwoo bu ñu waxee lii yow lañ ko waxal waaw koo xam ne ñëw fi dalaa waroon ndax wolof njaay daf ne xëy na ma dikkee li muy defal nii li muy def lépp ci kër sëñ Touba kenn mëntewul bëtiku du ko fay lu toll noonu ndax fayantewul waaye sëñ Sidi Moxtaar daan wax ne gaynde bu mënta fàtte war naa mën a xongali bët waaw li ñu la defal boo ko mënta defit sa jëmm moom fu mu teew ñu xam ne jëmm ju ñu tudd di tudd sëñ Touba dara ëpp ko kon nag ñoo ngi koy gërëm bu baax ñoo ngi koy sant bu baax en tout cas daal xam naa ne nit ku sérieux la te gis nga fi ne nit bu ñu nee diw daa baax daa am xaalis daa mën a joxe daa nangam te sérieux wul amul benn njariñ ma dikkee nag moom daa sérieux asalaamaaleykum wa Sëñ Moustapha Massamba yow la san ba xasida yi taamu mu ne ni ma yow Seexina Massamba borom ñetti kaala yaa doon Seex Bamba la san ba Seex Massamba Seex ci bakkaar Seexina Massamba
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mamoor Mbàkke moom Cheikh Massamba di leen nuyu itam turu Sëriñ Cheikh Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu yor kàddu kër gi di leen sant bu baax a baax ci taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko bis bi ba mu mel nii ñëpp taxaw nañ ci am ci yéene am ci yitte am ci ay taxawaay yoo xam ne yu kawe kawe la kon noo ci sant yàlla bu baax di sant itam sëñ Cheikh Baara mi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi ñi koy sant ci teewaayam te loolu di baaxam fu dara xew ci yoon wi boo ko lemee la fekk fi nañ ko tasee moom muy lu ko neex lool waaye nag waajuram dina ko liggéeyloo muy seen Cheikh Sidi Muxtaar fu ne yebal na ko fa ci kër yi diine yi ak rajo yi kon nit la koo xam ne liggéeyal na yoon wi liggéeyal la bokk yi liggéeyal na ci lislaam kon ñu ngi ko ñaanal saa borom guddal aw fanam te fay ko lu koy yooyu yàlla na ko saa borom def gannaaw loolu itam nag ñi ngi dégg bu baax a baax ci bis bi di ci ndokkeel suñ ma dikkee ñam ñi nga xam ne moom lañ ko tudde waa jërëm te bu di ko taxawu ànd ak ay bokkam bokk yi ànd ñëw moom ñëw teewe bis bi ba mu mel nii kon amul lu muy def lu may sant ko rek ak mboolem mbokk yi mu àndal di ñaan sa borom dafa leen ci lu kawe sa jot noo ngi leen sant itam ci turu Sëriñ Fallu bi nga xam ne moo bàyyi jóge léegi ñuy wax ci kàddoom muy koo xam ne Sëriñ Cheikh la fi teewaloon xam naa yitte ko nag moo tax mu yeewi ko lii nag lu am solo la ndax Cheikh Massamba ci boppam dafa àndaloon Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko wér koo xam ne kenn nattabloo loola nag bi mu koy def itam ay nit la ko àndal ay mag yu am pastéef yoo xam ne gëm nañu Sëriñ Tuubaa nangul ko yaakaar ko itam mu ànd ak ñoom di liggéey ba tax na bi liy ñëwee comité bi nga xam ne moo yor màggal gi ñu cëral leen ci jege leewaat leen ak Cheikh Massamba bi nga xam ne moom lañu àndal dëggal Sëriñ Tuubaa te loolu mooy bis bi dafa àgg ci sëñ Mademba Ñaŋ tey waaye daaw ak daaw jee ak ya ko jiitu am na ñeneen ñu ko tuddewoon ñoo xam ne noonu lañ mel ci Cheikh Massamba ñoo ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne Cheikh Massamba rek la ñu xam ndax xaj na Sëñ Tuubaa tax ñu topp ko waaye Cheikh Massamba la ñu xam kon loolu lu am solo la ñu ngi ci sant comité d'organisation bi nga xam ne ak lañu saqafee bi nga xam ne ñoo tànn bis bi teg leen ko sëñ Mademba Ñaŋ muy jàmbaar yoo xam ne lu leen defal na ko Cheikh Massamba ba ci ay njabootam ñëpp kenn ku ci nekk am na lu mu jëflante yow yoo xam ne Cheikh Massamba rek a maanaam mu jëflante ko yow kon sant nañ ko bu baax a baax di sant ma dikkee moom ni ko Cheikh Baara waxee léegi foo ko fekk rek bàyyi ko fa Sëñ Tuubaa rek ko ñor ak Cheikh Massamba rek waaw fu mu leen mu ne loolu ko fi yóbbu kon nag duñ man lu may sant ko ci turu bokk yëpp ak turu njabootu Cheikh Massamba gépp ci ay taxawaayam ak i bëgg-bëggam ak jëfam yu kawe noonu leen noo koy sant bu baax di sant bokk yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp
di leen xamal ne ñun suñu xol set na bu baax a baax ndax jëf ci tàmbaliwul tey lu yàgg la loo xam ne at mu ne day mel ne tey lay soog a tàmbali loolu mbir la moo xam ne mu kawe la mu see dellu balaa benn yoon kon noo ko ñaan mu gën koo man bu baax te sans borom guddal aw fanam boole koo ak njabootam gépp ci bakki seew xadi bakki seew Masamba di sant waa kër sëñ Moustapha gépp ci njiital sëñ Amadou Mbacke bi nga xam ne moo fi nekkal te mbarteel kilifa sëkk taxawu leen fépp foo xam ne sëñ Moustapha taxawoon na leen mu taxaw ko taxawaay bu mel noonu wala bu gën a ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal aw fanam te dolli ak wér barke Seex wax bi barke Seex Masamba loolu mooy li nga xam ne moo na fi la jëloon tey ñoo ngi ciy sant nag bu baax a baax bi nu sa borom mayee lu mën koo fekkee te man cee def dara ñoo ngi sant bu baax sëñ Cheikh Bara ñu ngi lay sant bu baax di sant mboolem mbokk yëpp di mel ni yow ñëpp te teew bi te bisu sëñ ma demba ñan bii doomu la tax ñu teew def nañu rafet defal nañ ko it koo xam ne mat na ko defal ndax taxawal naa Cheikh Massamba te déggoo moom ba mu gisul Cheikh Massamba yi mu jàpp njaboot bi jàppee ni wax loo xam ne dara manqué wu ci day mel ne ni ma xamee ci kër Cheikh Massamba yow itam noonu boo ko xamee ci kër Sëñ Tuubaa yi la Thiès te loolu it am na ci moom xaj na loolu yàlla gën a xam waaye am na ci ma xam waaw sukkee kenn foo leen jëfam leen na fa ni nga ko waxee léegi mooy dëgg bu fekkoon ne ñi bi jariñ ñëpp teew nañ fii tey kenn du lañ te loolu day lu baaxoo rek waaye nekkul loo xam ne nii la koy def maanaam ngir ñu gis sa ko ni du bor déedéet kon daanaka li ñuy wax ay cant rek la ak i ngërëm ak i yaakaar ak dellu ci Cheikh Massamba te ñi jiitu ci wax ji wax nañu lépp ndax xam-xam moom benn la ndax Cheikh Massamba rek la ñu xam digganteelu Sëñ Tuubaa ni mu demee woon loolu la ñëpp xeetu loolu moo waral njaboot gi tey ñu taxawal bés bu toll nii ba di ko tudde ay nit yoo xam ne moom la ñu ànd loolu dëggal Sëñ Tuubaa yàlla na saa borom dimbali taw feexal nu tey siiral nu te yokk nu wér yokk fan yi dolli wërsëg yi ci barke Seex Xaadim ci barke Seex Masamba nan dollee taxaw rek na ñëpp taxaw kenn ku ne fa mu nekk te man fa jëfale sëñ Masamba la ko taxaw bu ko defee rek lépp dana jël yàlla na saa borom dimbali barke Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh آمين آمين يا رب العالمين آمين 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 آمين